bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu bismillahi rahmaani sayyidina mawlana muhammadin wa ala xadimihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki jullit yi seetaan seen télévision Khelcom TV ak Khelcom matin ak mbooleem liggéeyukaay jumtukaay yi nekk ci biir kër Serigne Saliou yëpp ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di leen masawu ci li nga xam ne ñu ngi leen ci doon woo naka jekk ci ay bis yi ñu weesu yëpp tey jii nag ñu yegg ci bis bi nga xam ne mooy le 5 août ngir saabu yi nga xam ne moom lañ doon dajale ci biir réew mi yëpp nag ak bitim réew Serigne Fallou Ndiaye donga bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon coordonné liggéey boobu suñu borom def na agsi nañ ci jàmm bàyyi ko Ndakaaru ñi bàyyi ko Louga ñi bàyyi ko Kaolack ñi bàyyi ko fu ne ci régions yi ak département arrondissement yi daje nag ci kër ki nga xam ne mënuñu koo fay bu mukk muy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Najlu Khadim ci xayam gi nga xam ne mboolem kuy ab dong rek mas nga ko ronu dugg ci biir ànd ak mbégte tey jii nga gën a bég ndax yaa ngi jéem a fay Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké mbokk yi tey jii mooy le 5 ci weeru août dëppoog fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi nga xam ne mooy weeru Muharram muy weer wi nga xam ne saa buñ ci agsee ci fukki fan ak juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñeent ëllëg ci la Serigne Touba Serigne Khadim tànnoon ngir dajeek sunu borom subhanahu wa taala waaye itam ñi bàyyi xel bu baax a baax ne xam ngeen ne saabu yi ak suñu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ ko àndal naka jekk monsieur Abdou Ndiaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko wér dolli ko kattan ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi ànd ak moom ci liggéey bi waaye nag grâce ki nga xamante ni dañ koy bàyyi xel mooy Serigne Mor Fall mi nga xam ne moo jiite Ndakaaru ak li ko wër ak mboolem bànqaas yi ànd ak moom di jàmbaar lool waaye di gërëmaat Serigne Fallou Ndiaye donga ak mboolem koo xam ne rek mi nga ànd ak moom liggéey bi ñoom Sañ Lamp ak mboolem koo xam ne nekk na ci biir communication Khelcom TV dale ko suñu jëwriñ si Ibrahima Ndiaye moom itam ci wàllu coordination bi ak ñoom nii ñoom Cheikh Moustapha Fall moom itam di jàmbaar lool ñoom Serigne Fallou Gueye ak Lamp Gueye moom itam ba tey ñoom Serigne Khadim Gueye gëm ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk su ma limee mën na maa jum waaye communication bi yëpp tuwaat kàlla waaye rawatina nag ki nga xam ne moom lépp lu mu filmé nga xam ne jaar na fi muy Serigne Gallo ñu ngi koy ñaanal di koy ñaanal su borom dolli ko wér dolli ko kattan gën a àggale ab liggéeyam ci barkeb Serigne Touba Khadim moom nag daana liggéey torop waaye tey di da ngeen gis nag liggéey bu gën a rëy torop ndax la am na lu ko waral waaye loolu bu ngeen nee ba seetaan ko ci ngeen koy gën a xamee ba tey nag maa ngi den nag mbokk yi Sëñ Abdou Khadir Lo mi nga xam ne moo féete Louga ak la ko wër di jàmbaar lool moom itam ci Louga ci liggéey bi moom itam ñu koy dalal jàmm ndax xam ngeen ne tey jii dafa nekk ci bis yi nga xam ne télévision Touba TV dañu am lu ñu ko war a liggéeyal xam naa dana am lu ma absent tuuti waaye moom mi dana ma mën a wuti ak ñoom sëñ Fallou Gueye sëñ Moustapha ci liggéey bi incha allahu taala kon Khelcom matin dala leen jëlal lépp loo xamante ni ci wàllu saabu yi ñu ànd koog nag sun Khelcom TV bi nga xamante ni sun waa ji nga xamante ni moom lépp lu mu filmé ngeen xam ne tubaarkàlla macha allah yàlla na yàlla barkeel ko barkeel ab loxoom Sëñ Abdou Khadir Jili kon ñëw nañ tey jii ci biir kër Serigne Saliou fas yéene defal ko ci lim ñu daan defal mënuñu koo fay ba ilaa mi din lépp luñ ko jox dan naan ko rek lii ca loola mooy lim ñu lebal bor boo xam ne mënuñu koo fay kon Sëñ Abdou Khadir Jili tey jii liggéey bi yaakaar naa da nga ci war a ànd ak mbokk yi ci mbooleem micro central yi ak yëpp incha allahu taala bu yeggee nag ñu seggaat ba mu baax rek ba ñëpp mën koo seetaan ci retour ci Lamp Fall TV ñu ngi leen sant di leen gërëm ak Lamp Fall muy Lamp Fall télévision Lamp Fall TV waaye itam Touba TV itam ñu leen di beral ak cant moom itam bu baax ci liggéey bi ndax dañ cee jàpp koo xamante ni jéggi na day wax rawatina si Ibrahima Gueye ñi koy santaat di gërëm di ko ñaanal jàmm baax ak sëñ Aliou Thioune di ñaanal ak Touba TV yëpp soxna Maam Diarra Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi tubaarkàlla Sëñ Abdou Khadir gis nga tey ne saabu yi bari na lor ren niñ ko waajee oma beeg lépp tubaarkàlla macha allah ñi ngi waajal ngir war a dem ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Cheikh Abdoul Bachir ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jili ku ci mel ni Sëñ Soa moom Serigne Salih ku ci mel ni ba ci soxna yi nga xam ne duñ bàyyi kenn rawatina Cheikh Abdoul Moutala Mbacké waaje mu nekk lu yéeme ñun ko fas yéene defe tey ji ànd ko ak yow Cheikh Abdou Khadir Jili bismillah jërëjëf Serigne Afia ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci sallallahu alayhi wa sallam gërëm Seexul Xadim Serigne Saliou bi ñaan li fekk jant baa ngi fenk nag doomu aadama dox ci kaw suuf leeru xasida ak alxuraan yal na ko fekk fa mu nekk Serigne Afia comme ni nga ko leerale léegi ci gën gaa leerale anamin mooy delsiwaat nañ barab bu nu miin delsiwaat nañ fa nu xam delsiwaat nañ fi nga xam ne nii lu nu góowee ci toolu Serigne Touba ba mën ko jëriñoo rek barab bi képp moo ko waral muy liggéey boo xam ne nii Serigne Saliou Mbacké dana ko fee bàyyel nu ànd ak moom liggéey boobu di ànd ak moom di ko dund ba fii nu toll Serigne Cheikh wuutu ko fa ñëw ànd ak moom liggéey boobu muy liggéey boo xam ne képp koo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji wala ngay dégg liggéey Serigne Saliou xam nga ci dara loo mën a jëriñoo xemmam ta loon liggéey Serigne Saliou bii Serigne Afia ni nga ko waxee nag noonu rek la demee muy mbokki donga yi nga xam ne nii ñoom la Serigne bi yaroon ci daara ji bi ñu fi jógee nag ànd ak soppe yi nga xam ne nii ñoom ñoo jël seen lépp itam jébbal ko Serigne Saliou
Mbacke nu ànd liggéey boobu yi ñu jaxasoog dong yooyu ba kenn mënatu leen a xàmmee liggéey boobu yi nag di dox ba si fii ñu doon ko waaj at ba tey jii fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Muharram ñu daje fii ci kër Serigne Saliou fas yéene waaj fekki Serigne Cheikh Ahmadoul Mbacke fee ca Xelkom ak mboolem ñi mu bokkal Serigne Saliou Mbacke commencé ko ci moom ba ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Serigne Bassirou ak mboolem njaboot gi muy liggéey boo xam ne kenn ku nekk war ngaa xam dayo bi ak njëriñ li mu ëmb ci ab julit rawatina ci ab taalibi boo xam ne daa jóg di sàkk ngërëmal yàlla yaakaar naa la ca sëriñ Cheikh waxoon ca njëlbeen rek doyoon na sëkk ne saabu yi da rafet na njot ne ni muy setalee tëri gone yi ci saayir noonu lay setale seen i tër ci baatin loolu yaakaar naa waroon naa tax kenn ku nekk jaay ak dundam fase lu mu am jël lu mu am def ko ci ànd ak ñun ba fii suñu affaire nag agsi nañ daanaka bii fukki waxtu jotee bàyyee ko ci ay barab yu wuute wuute ñii bàyyee ko Ndakaaru ñii bàyyee ko Thiès ba Louga bay fenn fu nekk ñenn ñu nekk itam kenn ku ne xam la sëriñ say defal ak lam la lebal ni nga ko waxee bor la boo xam ne nii kenn amul fayam waaye nag bor boo amul fay da ngay fexe loo am na nga sëq sànni ca bu la fayu bu fayut dana am lenn lu mu matali ca jëf ja loolu nag moo taxoon ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte ñëw ci barab bi fas yéene ànd yéen liggéey bi dinañ ko ànd nag Xelkom matin ak mboolem média bi nga xam ne moom lañ àndal fa leen di collecter liggéey bi mboolem fu njabootu Serigne Saliou gi nekk danañ fa dem mboolem fu addiya ji war a dem danañ fa dem ànd ba ci Serigne Cheikh siyaare ko mottali ko kóllëre gi nga xaye dañ ko fasante woon woy jërëm wu tedd wa liggéeyal ko ba mu agsi fii ñu fas yéene ko ànd ak moom ñaan suñu bon defal ñu ci tawfiq ban gis ci lu kawe suñu jotto kon média bi nga xam ne moom lañ àndal danañ jaar fépp foo xam ne nii liggéey ba war nañ fa ànd danañ fa ànd ak ñoom mottali ko ba ñëpp teg seen bët ba mu nekk lu mën a jëriñoo liggéey bii ne damay faral di wax ne message la boo xam ne nii kenn ku nekk am na lu mu war a jàng lu mu la war a jàngal war naa lu mu la dolli war naa lu mu la soññ war nañ ci am gisin yoo xam ne nii jiiko buñ ci dox rek ni ñu dox ci bu ko gën a kawe ci at yi di ñëw ndax gis na ne la ko jiitu woon kawe woon na waaye li mujj moo gën a baax Sëñ Tuubaa tayam ju ne day gàccal déemam te tayam ji ci la nekk kon suñu affaire ak sin wu mucc ay mbooloo mi bàyyi ko fu ne addiya ji mel nam daan mel wala lu ko kawe rafet nañ jot ne yéen a jën am ci Serigne Saliou di ko liggéeyal danañ ci am lu kawe njott ginnaaw bi nga xam ne nii mbooloo mépp daje na fii ci kër Serigne Saliou ñu war a ànd ba Xelkom jërëjëf kon mbokk yi seetaan seen télévision Xelkom TV ak Xelkom matin ak mboolem jumtukaay yi waaye ñu bàyyi xel itam sëñ Abdou Khadir Jili saabu yi ñu ngi ciy gën a taamu nag saabu lamee ngir ñu di ko bàyyi xel saabu lamee nag dafa am na ñaari façon waaye da ci am koo xam ne dañuy ànd ak moom muy liggéeyal Serigne Saliou ci liggéey bi ndax da ciy def léppam muy sipa bi nga xam ne moo nekk ci wetu garage Bignona bi nekk ci Grand Yoff foofee la ñuy faral di fàggoo saabu yi nga xam ne saabu kees sax bokkuñ nuróowun keesam dafa yaatu dafa mucc ayib nañ ko bàyyi xel muy saabu laamee taamu nañ ko lool ci képp koo xamante ne yaa ngi lijjanti saabu yi kon daal mbokk yi saabu yaa ngoog góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci di ay gan li nga xam ne ñu koy door a yëg ñi ci di ay dëkk naka jekk ñoom lañ ko ànd ak ci cëslaay la ba tey jii nañ ci gën a góorgóorlu gën cee taxaw kenn ku nekk joxe saw sas ba noppi wala bërik joxe saabu yi bu la neexee sax mën ngaa teel a joxe say saabu ren mu jëm déwén incha allahu taala kon mbokk yi ñi ngi bàyyi xel ci mboolem télévision yi média yi rawatina nekk ma xoon Touba TV ak itam Lamp Fall TV di ay jàmbaar lool yoo xam ne dañoo ànd ak ñoom liggéey bi waxtu saa su ne sëñ Gallo kon ñëf seen ànd ak yéen rek ci liggéey bi ngeen wane lépp incha allahu taala ci kanam tuuti si Abdou Khadir Jili wasalaamaaleykum wa rahmatullah وقيتني مكرا تاريخ
jërëjëf mbokk yi yéen a ngi ànd ak Khelcom TV ci fii nga xam ne mooy kër Serigne Saliou Mbacké gannaaw bi nga xam ne indi nañ saabu yi nag ba wàcc ko ba mbokki taalibe yëpp agsi ci barab bi nu war a waaj nag war a dem seeti Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké fee ca Khelcom gannaaw bi nu agsee nag ba indi saabu yi dañoo jàkkaarloo kenn ci njabootu Serigne Saliou gi muy Serigne Modiagne Ba di ko yàgg ak Serigne bi di ko yàgg ci daara ji lool te jaxasoo ak moom bi nu agsee nag fekk nañ ko mu bokk ci ñi nga xam ne mooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor wàllum séddale yi nga xam ne fépp foo xam ne nii njabootu Serigne Saliou Mbacké ña nga fa ñoo fay dem séddale génne kenn ku nekk wàllu fa war a jëm ndax liggéey bi dafa généralisé mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacké gi nekk ci biir dëkk bi kon agsi nañ taxaw ak jëwriñ Serigne Modiagne Ba kon Serigne Modiagne yow mi nga xam ne nii yaay jëwriñ ji nga xam ne yaay jiitam mbooloo mi nga xam ne ñooy séddale saabu yi ñu war a dem fenn fu nekk njaboot gi fenn fu nekk la fa war a dem fa yow lan taxawal fii ci kër Serigne Saliou di la laaj séddale bi nan la tëddee ak fu ñu ci toll fii ci kër Serigne Saliou Mbacké bismillah Serigne Modiagne Ba. waa jërëjëf sëñ Djili Lo ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan ak di ñu déglu dañ wax ne liggéey bi rek comme ni ko sëñ Djili waxee egsi na bi mu egsee ci suba fekk na bi ñu xamee limub li ñu war a séddale rek séddale nañ ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi di daara yi nga xam ne ñooy daara yi Serigne Saliou Mbacké yëpp te njaboot gi mu fi bàyyi kenn ku nekk am pàcc bu mu ci taxawee am lu mu ci féetewoo loolu nag dañ koo teg rek ci ni ñu ko sëñ bi jàngale woon ci ñi nga xamante ne bii mbooloo boo di séddale dara da ngay fexe ba fa daara ji fukki nit nekk ak daara ji téeméeri nit nekk nga fexe ba kenn ku nekk boo séddalee kenn ku nekk mu tolloo ak la ka sa morom di jot. loolu moo tax ba bi ñi ngi waajal liggéey bi jokkoon nañu ak jëwriñ yi nekk ci daara yi fenn fu nekk ñu laaj lim ba fa nekk ñaata la ginnaaw bi ñu jokkoo ak jëwriñu sëñ Djili muy sëñ Mademba ñing mu xamal ñu jëwriñu daara sëñ Djili mbooleem daara ji ci Umul Xuraa daara ji ca Daaru Rahman daara yëpp fenn fu ci nekk la fa ne ci mbooloo ñu xam ne kon foofu temps moo fa nekk noonu lañu def jokkoo ak sëñ Diop moom tamit wax ñu njabootu kër sëñ daara sëñ Talaay na mu demee jokkoo ak sëñ Xaadim Mbay mu wax ñu daara sëñ Cheikh yi ni mu demee yooyu yëpp buñ ko boolee ñu xam ne kon ni donge yi toll nañ ci lim sàngam lim boobu nag moom la ñu jël séddale ko ci limub saabu yu ñu am saabu yu ñu am buñ ko xaymaa yegg na ci ñetti junni yu topp daanaka ñeenti junni goros yi jege na noonu lañ ko séddalee kenn ku nekk ñu xool li nga xam ne noonu la sa mbooloo toll ñu jox la lu toll noonu fi mu toll nii nag ñu ngi toll ci dem ci Serigne Cheikh moom la ñu yàpp li nga xam ne moo war a jëm ci moom ak li jëm njurul ak ci soxna yi tamit soxna Fat Diop xam nga ne saabu yi ànd naag ay madaar ay omo ay yoo xamante ni bii li ci ëpp ci jigéen ñi lañ ko gën a miine loolu mi ngi ñuy waajal jox ko jigéen ñi moom tamit mu jëm ci soxna Fat Diop jëm ci soxna Anta Diakhaté jëm ci soxna Safitou Fall loolu daal mooy li nga xamante ni biñ xëyeeg léegi moom lañ tënkagul compté nañ li fi nekk lépp am na ñoo xam ne ñooy réceptionné compté joxuñu ne ñu lim sàngam moo fi nekk suñ ko réceptionné compté ko joxuñu ñun dañuy wax ne lim boobu de kon sëriñ jëwriñ ju nekk ci buntu kër Serigne Saliou am na ci nangam defee loolu nag la ñuy boolee yëpp ci oto bi lu ko defee suñu eggee ci kilifa googu ñu bind ko ci këyit jox ko sëñ Abdou Ndiaye mu jébbal kilifa ga fa nekk wan ko ne ko mbooloo mi indi nañu addiyee sàngam li nga ci am nii la toll loolu ci gàttal sëñ Djili foofu la ñu tollagoon ci jamono ñu toll nga xam ne façon séddale bii ñu koy séddale daal sëñ Saliou moo ñu ko jàngaloon wax ñu ne ñu mbooloo fu ñu nekk booy séddale da ngay fexe ba ka nekk lagan bu amee benn saabu ka nekk njàppandal na am benn saabu te fekk ne fee fukki nit dafa nekk fee téeméeri nit dafa nekk léegi yow di nga xam ni nga koy defee ba nga xam ne bu ñu demee ñoom bu ñu séddoo ñoom njaboot ga ñoom ñëpp ñoo ci tolloole kon nga xam ne mboolem ko joxe woon addiya joo xam ne dafa jëmoon ci liggéeyu sëriñ bi da nga xam ne addiya jooju egsi na tàmbali nañ di ko distribuer insha allah donc bu nekk dana ci jot lim ci war a jot insha allah sëñ Djili jërëjëf Serigne Modiagne Ba kooku ngeen jàkkaaroon mooy Serigne Modiagne Ba fii ci kër Serigne Saliou Mbacké moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi nga xam ne mooy yor wàllu séddale mi kon gis nga niñ ko mandaxee fenn fu nekk ñu seet lim ba fa yellu ñu yóbbu ko fa ngir bañ fenn bañ a manqué fenn bañ a tool te lépp aw yoon Serigne Modiagne Ba jërëjëf kon ñu ànd ba Khelcom incha allah jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi nag bi ñu bàyyi ko fii ci kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Najlul Khadim dañoo daal di nag dugg ci wate yi daal di nag fas yéene jubali barab bu tedd bee nga xam ne mooy Khelcom Diaga Khelcom nag bi ñu demee itam xam ngeen ne ci daara yi jënd fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifa Serigne Saliou mooy daara yi Jazbul Xuloob bokk ci daara yi nga xam ne mooy jim mujj a defar foofii ci daara ji nga xam ne moo nekk diggante Touba Khelcom ak Daaru Salaam foofee nag lañ ko fekk saafanteeg moom ci ni mu ko daan defee bégal ñu waaye nag teewul
mu daal ñu gën a ñaaxaat tegaan ci aw yoon ngir ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax xam fi ñu teg suñu tànk ñu àndandoo xool itam yoon woowu yi ba ni ñu demee ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Mbacke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi lay nuyu te di lu nuyoo ci turu mbooloo mi ñu àndal nga xam ne ñëpp sax njabootu bopp lañ ñii ñoom amuñu fu ñuy sowe te jàpp naa ne ñemewuñoo feeñ fenn fudut ci kër gi ndax fi lañ juddoo fi lañ yaroo te it yàlla dogal na liñ bëgg lépp ci àddina ak alaxira wóor nañu ni mi ngi fi bàyyi waseen da dani ma bu njëkk bi mu nekkee Mbuur Malikunda ku ñuy wax Waali Ndiig ñoo dend dani ko yow Ousseynou nooy amee dara bu Waali Ndiig dee woote Soose Faal di woote booba sëñ Saliou nag dañ ko daan sàllawlu muy woote yow nooy amee dara Soose Faal moo nekkoon chef de canton bi nekkoon Mbuur Waali Ndiig moo dëkk kër Waali ko amoon kattan la dañ koy liggéeyal force sëñ Saliou nag doon leerug sëñ Tuubaa goo xam ni jamono boobu ay atam bëriwut muy woote mu ne ko yow booy wuyu woote yi yëpp nooy amee dara yàlla dimbali ko mu fekk sëñ bi Mbuur muy sàkket kër ga mu nuyu ko sëñ bi laaj ko ni ko mbaa wuy ji nga ngeen di wuyu tool yi mbaa indiwu leen ak des ginnaaw ci sa mbokk ya mu ne ko déedéet ndax kuñ dëkkal ñoo la tane gën lay tool mu ne ko foogoon naa ko de loolu nag li muy tekki mooy saa bu nit ki doxee jëm ci sëriñ bi gisul des ginnaaw wala fagg wala leneen ca mooma waaye ñun ñëpp xam nañ ne lañ jëlee ci sëriñ bi yërmande sëriñ bi la waaye du suñ pàgguteef ndax ku nekk ñun bañ nekkee ci daara ji xam nañ liñ manoon xam fiñ toll xam lañ doonoon réccu nañ ko lool nag réccu gu tar goo xam ne bu démb doon tey danañ futteekuwaat takku wut ba lu nit di am danañ ko am waaye nag gëm nañ ni yow mii sa jëmm ji ko jàkkaarloog moom dabaatal lu mu tuuti sa yërmande suñu borom mën na laa defal la ko faatoon foofee moo tax Mbàkke mbooloo maa ngi lay ñaan ci suñ xol nga yàgg fi te wér te mucc yàlla xam na ne buñ sañoon di nga gudd fan wér mucc te nga doon kii baan goo xam ne ñëpp a ciy teg suñu bët ndax yow rek lañ am man da jàpp naa ni loo ñu digal danañ ko def ba mu des ku nar a daal sa kaw ñu daal ci kawam loolu daal mooy loo xam ne boo ñu ko tere woon moom duñ ko ba ñu àndoon ñun dong yëpp nag ak soppe yëpp nu maa lim di ndax boo xoolee Moustapha Gueye mii bitim réew la jóge nga fa ne am nañ nos buñ tënku daanaka boo fi toogee rek doy na Papa Diop mii ñun ñu nekk ndog yëpp am nañ dimbalante gu ñuy def goo xam ni duñ la ko wax ndax lu ñuy def yow lañ koy defal ndax dañuy def ku itteewoo dañuy seet lañ man jox ko ni ko yaa ko def ndax la tax ñu man ko ci yow la jóge moo tax lépp luñ defal nit moom mii la fu mu ñu ne ñu woon yam leen ci tey billaahi tar fatal xëy na duñ ko ci jàll ndax liñ am moo tax lépp lu ñuy def ci moom mii lay jaar Moustapha Gueye mii sëñ Mamadou Boussa tey sëñ Basum sëñ Abdou Khadir moo fay ñëw gan loolu moo tee mu ñëw ñu ne woon nag nañ ñëw indi addiya su tuuti soo xam ni indi nañ saabu junniy goros ak juróom-ñaar téeméer ci goros saabu indi nañ fanweer ak juróom ci paquet bonbon indi nañ téeméer ak juróom fukk ci peeru dàll indi nañ tamit ci mbiskit tuuti rek loo xam ne dañ koy barkeeloo ak addiya ji waaye de suñ jubluwaay ci tey man daal saa buñ la gisee dañuy rus ndax fiñ la fekk ak ni mu demee ak kër gañ bàyyee bu dee Touba
kër ga la ñuy defee suñuy daje bu dee Ndakaaru sa barab ya la ñuy defee suñuy daje bu dee barab bu mu mën a doon itam jumaa ya nga àggale te bu mu doonoon naa li sëriñ bi fa la ñuy dajee Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg te wér dañoo bañ nga fàtte sa bopp ba jublu ñu itteel la ba nga fàtte sa bopp ndax loo ñu mën a may loo ñu mën a yéene yow yàgg te wér rek ndax boo fi yàggee te wér luñ bëgg loola am du ma lim itte kenn nag ndax ñun ñëpp ñoo bokk itte xam ngeen ne li ñuy may wut la wut moo ñuy may ak yéene man na maa waat ni fuñ toll ñoo fa toll waaye sëñ bi lim ñu yéene ëpp na ku dox jëm ci moom am lu ko ëpp bu kenn tuumaal sëñ bi lu waay amul sa bopp foofu la ñi nag ñoom dañoo jàpp ne suñuy rakk lañ moo tax ñu fekk ñu leen fekk mu neex ñu loolu wax naa leen ko maa ngi leen di tooñ sax ni leen sëriñ bi de am lu yu baax yëpp la bëgg sëy naa jaañ mi sëy naa jaañ mi tamit maa bu la nekk suñu magum donga la waaye wax dëgg yàlla ñu ngi sant sëriñ bi ci ànd gi ndax ñëpp la jublu de yàlla xam na ni ñëpp la jublu man mii di waxtaan ak ñoom xam naa ne ñoom ñëpp la jublu dama leen di ñaan man nee naa leen yéen bala may am li ma neex ñun ñëpp rek nañ gën a takku gën a topp ci ginnaaw ndax li mu yéene giñ naa ko ci yàlla ñun xamuñu ko waaye yàlla na yàlla dimbali ñu ba li mu yéene daal bu ñu dalee danañ noppalu tey danañ noppalu ëllëg waaye sant nañ bu baax ci ànd géeg yéene gi moo tax daal amatuñ lu ñuy wax lu dul sant ak ñaan rek te nañ ko dëgmal rek ñun daal ñi ngi ñaan nga ñuy sant rek ndax sama baay nee na ma yan bu diis kenn du ko jàmbat comme lu waay yanu yaa ko moom kenn du ni daa diis kan moo ci yanu lu diis lu la amal njariñ naan daa metti dañ koo gisul waaye lu mu yan nit de lu baax la te lu mu ñu yan loola mënoon na maam Seex mbir maa ngi nii sant nañ bu baax a baax a baax adde jàng yi daanaka amuñu si leen lañ joxat sant léegi soxna yi xeet wi moom jigéen ñi ñoo ko defar léegi dañ koo tàmbali di ko defar dañ cee defar ñaar daa am buñ defaree mbar buuf ak kii moo nekk ci xeet bi bii itam ñoom ñoo ko defar dañoo doog jigéen ñu nga ne la dañ ne ñoom dañ koy defaral seen bopp di ko indi xeet bi ñu indi nag mooy laame dañoo seet saabu bi nga xam ne am na kii moom lañ indi ngir indi ko bii moom jigéen ñi ñoo ko defar ne dañ la ko jox addi fas yéene di ko defaral seen bopp di la ko indil buñ ko jëndati fenn bii moo ànd ak mbër boobu dañ ko defaree bu baax moom itam ñoom ñoo ko defar waaye ñu nekk bitim réew ak biir réew mi ñëpp sant nañu léegi da laa leen tooñ ni leen sëñ bi yu baax yëpp la bëgg waaye njàngam alxuraan ak njàngam kuréel mi wóor na ma ni moo ko dàqal njàngam rajo si moom loolu leer na ma naa ñëw sëriñ moo ne asalaamaaleykum sëriñ bi mu ne mi ngi leen di delloo ak nuyoo yéen waa kër gi nee na loolu de xam ngeen li muy tekki nee na waxut ak ay gan nee na yéen waa kër gi lay waxal nee na loolu yaakaar na ne bu fekkee ay gan ànd nañ ci it nee na dinañ xam maanaam lii mu leen nuyoo nee na ndax bi ngeen duggee ci barab bi ak bi ngeen àggee suuf maase di dégloo ak di joxe ab nuyoo lu ci nekk ak li nga xam ne mooy àddiya ji ngeen ëndaale loo ci ber lu nekk ku am ak xàmmee ci ku ñu jaarale ci kër gi nee na di nga xam ne gaañ yi ñoo ñaar nee na doxin wi ñuy jiital
ak tuub ak cant nee na mooy jéem a diriku rek ci mboorum ku baax ki nekk ci sunu kanam Basiru Sey mu ne sëñ Basiru mi doon jël kàddu gi wax na ay yoon yu ñu doon aw wax na ay yoon yu ñu fi doon ñëw wax na it ay yoon yu ñu ko tegtalit nee na yoon woowu nag dafa jàpp ne moo gën a gàtt yëpp rek nee na mooy deret rek nee na amul jàpp nee na du da ngeen a bëgg a jëf ci sëriñ mu ne leen ndabul sëriñ baa ngi nii lu ngeen ca def jaar si wut ci moom day jëm ca waa kër sëñ ba rek nee na bu ngeen laajee ne lu ngeen war a def li jiitu yi jiitu ci itte yi mooy njël yi nee na danaan kiy natt njël li na xool yi fi nekk yu ca gën a cate rek nga wax ko kiy laaj ndigal nee na yooyu ngeen andi woon bari na ci yoo xam ne bëtam tegewu ci waaye bu ngeen demee di ngeen fekk loxoom jiitu leen te bu ngeen fa toogee dana leen fa koo ne dama bëgg ànd ak yow mu ne la maa ngi nii di dem te fa ma jëm dama bëgg a dox ci sa kanam kon war ngaa xam ne kooku yéene wala wàcc te noonu rek lañ fas yéene di ànd ak yéen nee na lépp it yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul sëriñ bi ak ndimbal la ko sama borom sañal ak tawfeex jëm ko sañal mu def ko ci noonu allahumma amin sëñ Basiiru mu ne bi ngay feddali góorgóorlu ci fas yéene taxaw ndigal yi wax ci li nga xamante ne dañ koy jëf ci ñax ndax ci li nga xam ne dañ koy jëf ci ñaq ak li nga xamante ne dañ koy jëf ci xel ak li nga xam ne dañu koy jëf ci xel ak xol mooy xam na ngay jaamoo yàlla nee na loolu yëngu boobu nga ci seede mi ngi leen ciy sant bu baax nee na ku baax ki dafa wax ne waalam bi anna al ilma saahi wal xamal huma wasilati saada ajal nee na yaakaar na ne loolu ñun ñëpp xamal na doon ko sax mooy ku baax ki dafa wax ne xam-xam ak jëf yi mën nañ koo taawil jëme ko ci la nga xam ci xam-xam diine ci ay faraay nee na jëf googu sëñ bi wax nag mën nañ koo taawil jëme ko ci jëf la nga xamee ci xam-xam ci faraayidul xayni waaye mën nañ koo taawil jëme ko ci jëpp jëf yoo xamante ni yàlla nga ci fas waaye mën nañ koo taawil jëme ko ci jëpp jëf yoo xam ne yàlla nga ci fas xanaa loolu mun koy taawil primi sax mooy bëkkul baytu ñoom baytu mooy diine
nee na xanaa loolu buñ koy taawil sax firimi xëy na mooy jublu koo baatinal baatin nag mooy firim diine bi. waaye bu dee saa yi. nee na waaye bu dee saa yër si. suñu moroomi jaam yi nga xam ne dañuy jël cëru baatin rek fàtte bi ci des. nee na sunu moroomi jaam ñi nga xam ne danoo jël cërub àdduna rek fàtte bi ci des. ñoom xam-xam ak liggéey. ñoom xam-xam ak liggéey. tax na ñu mel ni dañoo bokk ci ñoom xeet wu ñu bokk ñun doomu aadama. tax na ñu mujj mel ne danoo bokkut ak ñun xeet wu nu bokk ñun doomu aadama. mooy tubaab yi. mooy tubaab yi. waxtu wu nekk ñu ngi naaw di nu tiim. waxtu wu nekk ñi ngi naaw di nu tiim. ña ngay jàll ci gox yu sore. ña ngay jàll ca gox yu sore ya. te ñoom ca xam-xam ak liggéey rek lañ ko. te loolu ci xam-xam ak liggéey rek lañu ko teg. kon nag sëriñ bi. waxinam woowu. fees na dell maanaam. baatin ak zaahir. yàlla nañu ko dégg ci xol yi. te xalaat ko ci xel yi. te jëfe ko ci cër yi. te daje ceeg ngërëmam ak ndimbalam. allahumma amin. ñaanu mu ne ñaan gi nag xanaa mën nañ koo tudde ñaanuk ñaraas rek. nee na ñaraasu ñaan gi. lim ci jublu. mooy li nga xam ne ñun murit yëpp maase nañ daje ci mooy sunu itte. moo di kàttanuk xol. mooy pësteef ak dëggu. ak kàttanuk wér-gi-yaram. ba mën a jëf. ba am kàttanuk wërsëg. ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa. nee na loolu mooy ñaraas mi. nee na loolu mooy ñaan gi nga xam ne moom lay ñaan muy ñaraasu waxtaan wi. yàlla nag sunu borom nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. na ñëpp maase nangu ñaan. mu ne ngeen baal ko tuuti nu àgg suuf. mu ne bi ngeen di tàmbali nuyoo bi ñaari jëwrin rek ñoo nuyoo. mu ne waaye dafa xuus ci tontul kenn ki. ba mel ni kenn ki ci des da koo ñooru. muy sëñ Abdou Ndiaye. nee sëñ Abdou nag. buy waxtaan ak nun. wala nuy waxtaan ak moom. day mel ni xadiisu ruux lay doon. mu ne gëstukat bi nag dafa wax ni xadiisu ruux lil arwaaxi yasri. wa tudrikuhul xuloobu bila anaayi. mu ne sëñ Abdu waxtu waxee rek nga xam ne xolam lay waxee. mu ne bariwaana bu mu tàmbalee wax ji day mel ni da koy dog rek. ndax xol bu fees rek. mu ne te foofu it ruqub ndimbalang fa. sëriñ bi nee na jëf yi ñuy jëf yëpp.
sun borom lañ koy seeral ëllëg. sun borom lañ koy seereel ëllëg. te sëriñ bi ne yansurul xuluuba wa saraa'ira bima yakunu saahira. mu ne te sëriñ bi nee na yansurul xuluuba wa saraa'ira duuna allazi mina yakunu zahira. moom sama borom nee na sëriñ bi nee na sama borom xol ak pësteef rek la xool. mu ne sëriñ bi nee na sama borom xol yeeg pësteef bi rek lay xool. mu ne kon sëñ Abdou jërut sori ci loolu. xanaa li sëñ Basiiru Sëy doon fàttali. mu ne xanaa li sëñ Basiiru Sëy doon fàttali. te mbokk ci ponk yi ñor lool. mooy gën jox suñu ite diine. mu ne gën di jox suñ ite diine. ci wàllu diine di laaj te kenn mënu ko defaaleel moroomam. ci wàllug li diine di laaj te kenn mënu koo defaaleel moroomam. léeg-léeg ñu ne sawaay de maa ngi dem Xelkom. mu ne léeg-léeg de ñu ne sawaay maa ngay dem Xelkom. man day damaa gàllankoor waaye yóbbaaleel ma lii. mu ne man day damaa gàllankoor waaye yóbbaaleel ma lii. am na ci jaamu yàlla loo xam ne neexu am na ci jaamu yàlla loo xam ni loola neexu neexu caa def. moo tax mu ne moo tax muy bëgg ñu di ko dañ kumpa bu baax. sëriñ bi kat day mel ne di ko wax xaw a yàqay wax la waaye moo ko waxal boppam. mu ne sëriñ bi kat day mel ni di ko wax xaw a yàqi wax la waaye moo ko waxal boppam. mooy wàccoon na ma ak yéen. mooy wàccoon na ma ak yéen. jëf naa ngeen gis. wax naa ngeen dégg. bind naa bàyyi fi. mu ne loolu rek la ñuy fàttaliwaat. wàllu jaamu yàlla. mu ne wàllu jaamu yàlla nag. ci la mooy ay julli ak koor. mu ne ci la mooy ay julli ak koor. waaye du loolu dong. mu ne waaye du loolu dong de. lan tanaalul birra lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alimun. xanaa ci wenn xeet wala waaye. boo ko sax wax doon bëgg a wax. mu ne loolu ci wenn xeet wi la waaye bokkut sax ak wax ji mu doon bëgg a wax. wax ji doon bëgg a wax ci lu baax ni maanaam jaamu yëmul ci rakkaay naafila yi. mu ne wax ji mu doon bëgg a wax ci ne jaamu yëmul rek ci rakkaay ak naafila yi. mu ne mooy dafa wax ni. laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi. walakinal birru. da cee teg yu baree bari. mu ne mooy tax nu am birru. mu ne birru nag mooy loolu yi mu wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. koo xamante ni nag jëfuloo. mu ne koo xamante ni jëfuloo. kon googu jaamu yàlla dana la xaw a jafe. googu jaamu yàlla dana la xaw a jafe. mu ne moo tax nan gën a fedd li laxasaay yi. ci kasbul xalaal. mooy fàggu lu lew. te rafetal njort. te yaakaar ci yàlla. wërsëg sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wërsëg mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wërsëg suñ doyloo woon yàlla ci wutin wi ba mel ni njanaaw yi te suñuy bokki bindeef lanu bu ñu xëyee génnee ci seenum tàgg ab xiif la ñuy génne waale waaye bu tër si jotee bu nuy ñëw ab reggaay la ñuy ëndaale
ittaqullaha wa ahsinu fi talab ittaqullaha wa ahsinu fi talab ittaqullaha wa ahsinu fi talabi nanuy ragal yàlla te rafetal wutin wi wutin nag du caageen lay jox ab dërëm rek mu ne wutin nag du caagee ni lu lay jox ab dërëm rek loo xam ne day doon teew mi teew loo xam ne day doon teew mi teew waaye ànd yi ngeen ànd muy àndi daayira mu ne waaye ànd yi ngeen ànd muy àndi daayira waxtu wu nekk saytaan da ci jéem a potoxlu waxtu wu nekk saytaane da ciy jéem a potoxlu daanaka bari sa teqal ak kenn luy nëbbu ñàkk a déggoo gi loolu lépp saytaane ca dugg mu ne boo gisee teqalikoo geeg ak luy indi ñàkk déggoo geeg yu ni mel yépp saytaane ciy dugg te saytaane buntu ba mu koy jaare bëgg laa wan ne am sa morom mii de am na lu muy jariñoo ci daayira bi loo xamante ni ëpp lam xel ëpp law fit bu ko defee nga daal di defe ni loolu ay pexe rek lañ koy defee mu ne loola la muy jur nag mooy safaanuk la koo ko bëgg mooy bëgg amum koom mu ne te waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu moom la nu sant mu ne loolu nag buñ ko defee koom mi yomb nu lool te dañuy dikkee ci kasbul xalaal mu ne ñàkk boole gi sun bopp ak xoolante ayib ci sun biir gàllankoori saytaane la rek mu ne waaye ku xalaat dëgg da nga xam ne sa morom gàllankoorul ci say mbir dara koo xam ni bi ngeen di ñëw àddina yëgoowu leen bi ngeen fi nekk di dundit xëy na mën ngeen a yëgoo diir bu gàtt waaye kenn mënu cee gàllankoor moroomam ca la muy am mu ne kon nañuy rafetal bokk gi ak ànd gi mu ne wala tanaason fa tafsaloo wa tashaba riixukum mu ne kon xam ni loolu rek la ñuy jural xëccoo baat xëccoo daraja xëccoo mbirum koom rek mu ne loolu li ci suñ borom dali ku ko def loolu rek ngay dajeel mu ne kon nag yàlla na suñ borom gën a xiir ci boppam allahumma amin jërë ngeen jëf mbokk yi nag bi ñu bàyyi ko foofee ci Xelkom ci daara Jës bu ak sunu mbégte mu rëy lool tubarkàlla dañoo daal di nag wëlbatiku ñëw ci daara ji nga xam ne daaray cosaan la daara joo xamante ni daara ju yàgg la moom itam bokk ci daara yu yàgg yi muy daara yi njurul googu nag sëñ bi cëral na fa ñu bari ci njurul foofee nag lañ fekk ku tedd ki nga xam ne mooy mbég mi muy Cheikh Mouhamadoul Bachirou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké saafante ak moom ànd ak moom ci njàngum xasida yi mu déglu ko lool ñaanal ñu waaye nag wëlbatikuwaat waxaat ñu wax ju rëy mooy bu ngeen demoon ci Serigne Cheikh rek yóbbul ko addiye yi ndax mag yéen ñoo ko war a ànd loolee sedd suñu xol lool loolee dana doy sëkk tubarkàlla kon noonu lañ ñëwee fii ci daara yi njurul ak xasida yi itam nañ koy defee ci barab buñ dem ci njabatuk Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi رجوت أنك
mbokk yi ci noonu nag buñ jugee foofee ci njurul dañuy daal di jubal si ci kër Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké moom itam ñëw ci barabam bi teew fa jàng xasida yu yaatu lool ndax moom xam ngeen ne day ku bëgg xasida lool xasida itam am nu mu koy def amit fu mu koy yóbbu loolee itam di mbégteem lool tubaarkàlla moom itam nañ ko daan defee rek mu ñaax ñu ñi ngi ñaan suñu borom gën ko dolli wér dolli ko kattan ñu gën a góorgóorlu waatam bu baax ci fànn yëpp yàlla na yàlla gën koo defal wér ak ay rakkam ak i magam ci barkeb Serigne Touba Cheikhoul Khadim waaye itam yàggal fii magam ju baax ji muy soxna Waalo Mbacké moom Serigne Salihu Mbacké kon ci noonu rek lañ daal di fexe nag ngir fas yéene dëgmal kër Cheikh Abdoul Khadir Jili ñi ngi lay nuyu te di la siyaar te di la ñaanal sunu borom sàmm la aar la mot li say mébét ba ni nga bëggee lépp sunu borom may la kàttan goo ko defee nu kawe sa njort ci barkeb sëñ Saliou siyaar boobu nga xam ne baaxoo woon nañ doon ko siyaar moom lañ dellu si woon doon tey ngir doon ko yeesalaat ci yow di sant yàlla nag bi ñu mayee mu dëppoog weeru Muharram yi nga xam ne weeru siyaar la mbooloom moom ñoo am xeemamteef ci gisanteeg yow lool lu tuuti la ñuy indi waaye nag ñoom gis la daal daa doon mbégte ci ñoom ñëpp muy góor ñi ak jigéen ñi moo tax démb ba léegi ñu ngi may soññ rek ngir bëggoon a ñëw man leen ab sëriñ moom buñ koy seeti dañuy yëglu rek moom mooy seet nam ma ne waaye duñ seet ñun nañ bëggee te ku ne lam la maye lu mu tuuti rek ñu doyloo ko moo waraloon saabu yi nga xam dañ ko daan dajale ñu indi woon ci lim bu tuuti muy 300 goros ak juróom-ñaar fukk ak juróom boole nañ ko biskin nag luy tolloog juróom fukki saako ak bonbon boo xam ni dañ cee indaale fukk paquet ak ñeent boole ko ak addi ji ngir siyaare la ko lu tuuti la nag waaye dañoo jàpp ni yéen moom lépp lu ngeen war a def da ngeen a waroon toog ñi di ko def ndax li tax ñu fonk ñoog li tax ñu jàpp ñoog lépp seen wayjur wa rek a tax comme nag moo tax ñu mel nii ñu mel wax dëgg yàlla dañoo jàpp ni da ngeen a war a toog rek ñu farewoo seeni coono
yàlla na leen yàlla sàmm aar leen te dëgëral leen day mel ni jigéen ñi dañ fi xajut moo taxoon ñu ni bu góor ñi ñëwee siyaar rek buñ noppee ñoom ñu ñëw ñu ngi sàkku tamit maanaam kenn ku ne bañ a wut sa biiteelu bopp wala dara ngir ni na la ñaanal li sëñ Saliou daan wax naan ñaan buñ ko bokkee mooy gën a gaaw a nangu ci ku ne di ko beral sa bopp koo ko gis rek da ngay fas li nga bëgg ñaanal ko sàkk mu ñaanal la waaye sant nañ bu baax a baax sa jëmm ji de sant nañ ci baax te liggéey bi ñuy liggéey de wax dëgg yàlla sa way jur wa ak ñoom soxna maam Faati ñëpp kenn jiitu leen ci jëf bu dee jëf ji kenn mosuñoo jëf loo xam ni ñoom jiituñu ci lu ñuy def daal ñoom ñoo ciy jiitu te xam nañ ni ñoom la ñuy defal moo tax ñu ngi sant di la ko seeral daanaka buñ leen di siyaar yi sax dañuy nëbbutu bañ leen a yëgal ngir bañ ñu tere lañu loo xam ni day waroog la ñuy indi lool moo tax dañuy jékki-jékki rek bett leen te du teel lu ne danañ ñu ko defal ngir jëmmi sëriñ bi ñu ngi la koy xoole te di la ko jàppe te di la ñaanal suñu borom sàmmale te aar la ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki sëriñ baa ngi leen di nuyu ngi leen di jottali ay nuyoom ak ziaram di leen jottali nag ay cantam nag cant yu kawe ndax dafa wax ni lii nga xam ni moom ngeen jàpp ni moo leen war ci moom nee na jàpp na ni moo ko war ci yéen ndax waajuram wu tedd wa ngeen daan jonjool kon bu ngeen àndandoo ñëw toog fii ci kanamam àndandoo gi ñëw toog mu teg seen bët ci teg bëtam ci yéen rek daf ko amal njëriñ lool ndax daf koy fàttali lu bari daf koy delloo cosaan day xam ni liggéeyu waajuram ba mi ngi dox kon yéen bu ngeen àndandoo ñëw toog ci kanamam bu ngeen fa andiwul woon dara nee na ngeen àndandoo ñëw toog mu di leen gis rek nee na doy na ko sëkk rawatina na ngeen toggoo coono yii nga xam ne moom ngeen toggoo coono yi itam bi ngeen ko toggoo ba noppi su ngeen ko yemale woon ca sëriñ Cheikh mi kilifa gi dana mel ni andi ngeen ko fii kon nag nee na bu ngeen ko ci boolee nii day wane ni kóllëre gi rek ngeen di feddali waaye xam ngeen li leen war sëriñ Cheikh mooy kilifa kër gi ku ko siyaare bu siyaare nga ko lu ko waay jox moom mii nga ko jox ñëpp maase woon di yem ci moom nee na loolu da koy neex lool xàmmeewu ko lii mbaa noonu a gënal ko kon nag bu ngeen defee nii nee na dafa rëy ci moom lool ndax kóllëre gi ngeen feddali kóllëre gi waajuram ma nga xamante ne moom ngeen seqoon ak moom nee na xam na ni moom ngeen di feddali si fii ci kanamam loolu nag rëy na ci moom lool mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal ak yokku ak wér ak jëm kanam ci kattan ak borom bi barke sëñ Tuubaa lii daal nee na dafa rëy ci moom lool na ngeen xam ne mbooloo mi nag daf cee bokk ni ko sëñ Abdou waxee ñoom ñëpp ci lañ bokk waaye nee na moom dafa boole boppam ci mbooloo mii du ci ak yeneen mbooloo mu jóg mu boole ci boppam waaye mbooloo moo xam ni waajuróom wala ñu jonjool ñi ci ëpp ak ñi nga xam ne ñooy roy ci ñoom ba tax ñu dugg seen biir loolu boobaa day doon menn mbooloo moo xam ni mel na ni ñëpp ci loxoy Sëriñ Saliou lañ gonge koo ndax gis leen ñee leen roy leen bëgg a mel na ñoom bëgg leen a roy moo tax ñi ci rax-rax ci kon ñooñee xàmmeewu leen ak ñi nga xam ni ñoo jonjoo woon ak waajuróom wa lépp mel ni mbooloo mais melokaan wii di wenn la ndaxte buñ bokkul woon wenn melokaan duñu mën a composé bay mën a àndandoo di jëfandikoo nii kon nag loolu di wane na ni sëriñ bi defaram ba mi ngi yokku ndax ña mu defaroon ñi ngi defaree ña mu defaroon ñi ngi defaree gis gi ñu leen gis ba xemmem leen ba tax ñu jóg bokk si biir bi seen booloo mii loola kat mooy defar bu yokk buy màgg defar bu sëriñ Saliou nag noonu la mel fu fi waay nekk ba fa amee diir rek da nga am ñu la roy ndax da nga fa yóbbu melokaan woo xam ni ñëpp danañ maas ci xam ni lii mooy yoon wa rawatina ñoo xam ne ci loxoy sëriñ Saliou nga ko jëlee ñëpp dañuy sawar ci àndandoo ci ba tax na nee na mi ngi leen di ñaanal ak yokk fu ngeen toll fépp fu ngeen toll ren bu déwénee yàlla na ngeen ko weesu ci kattanu borom bi yàlla may leen fan wu gudd may leen wér yokk wér sa yi ba lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi ngeen liggéeyal ko te nu maase ñaanal ko te nee na ngeen ñaanalal ko kilifaam gi sunu borom bàyyi ko fi sëriñ Cheikh ngeen ñaanalal ko sunu borom yokk ko wér yokk fanam bàyyi ko fi mu jiite leen ba ci kanam li kanam ci barke sëriñ Tuubaa ñoom ñiit nu maase ci ñaanal leen surtout moom mii nu toog ci kanamam nu maase ci ñaanal ko sunu borom may ko fan wu gudd ak wér ndax tànk ya nga xam ni fa la waajuram teggee woon tànk fa la ko teg yàlla dogal na loolu moom ñoom ñëpp kenn koo ci dem ne waajuram mu meloon noonu rek la mel ay at la ñu wuute ak sëñ Tuubaa ko jur mu jur leen loolu rek la ñu wuute waaye baax rek moom jëlee nañ ko ci moom lépp jëpp jikko ju baax yu ñuy taamu ci nit ku yiw nangoo jàng nangoo liggéey saxoo daara génn ci mbirum àdduna sa yoon nekkul ci dara kenn du la dégg ci dara loolu moom ñoom ñëpp roy nañ ko seen waajur wa kon nag
nañ maase ci sant ko sant leen te ñaanal leen sunu borom may leen fan wu gudd ak wér ci kattan ak borom bi barke Sëñ Tuubaa tey jii képp bi maa ngi déglu ab rajo boo xam ne am na ku ci wax koo xam ne day sant bay tudd waa kër Serigne Saliou di leen sant tey rek déglu naa ko day tudd Serigne Cheikh tudd Serigne Moustapha tudd waa kër Serigne Saliou na di leen te kooka bokkul ci waa kër Serigne Saliou dara seeni doxin moo ko neex loolu nag ndam la ci noonu ab sag la ci noonu kon nag yàlla na yàlla guddal aw fanam ñun ñëpp nañ maase ci ñaanal ko suñu borom may ko fan wu gudd ak wér musal ko ci yëpp ndog ci kaw suuf musal ko ci ndogum diine musal ko ci ndogum àdduna eggale ay liggéeyam ak niséeram lépp lu mu bëgg te loolu eggale ak liggéey boobu nag nu bokk ci biir ndax kat ñoom bu ñuy liggéey nun ñii noo leen di jàppale kon nag yàlla na yàlla may xéewal ñu may nu wér may yokk xéewal yi ba nu mën koo liggéeyal leen ko bëgg a liggéeyal ci barke Sëñ Tuubaa nee na jërë ngeen jëf wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy sant na leen gërëm na leen cant goo xam ne amul fu mu yem man mii nag fii sama xel ak sama kii fii la toll waaye moom li mu bëgg ku leen ko wax weesu na lii waaye nag junj dee na boromum xel kenn ku nekk ci yéen xam ngeen li mu bëgg a wax xam ngeen li ma bëgg a wax loolu rek nag mooy di ci am solo kon nee na jërë ngeen jëf yàlla na ngeen si dellusiwaat te fekk ko fi sant na ci jëf yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk yi salaam minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mooy saabu yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu ci njabootu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké xam ngeen ni leen ko waxee woon keroog ci kër Sëriñ Saliou ci xëy gi bi ngeen demee ci Sëriñ Cheikh Mbacké tubarkàlla gis ngeen liggéey bi ni mu demee noonu nag la ñuy toppee nag njaboot gi yëpp Cheikh Amadou Bassirou ñu fekk ko fële ca Njurul tubarkàlla waaye nag Cheikh Moustapha noonu fii nag tey mooy kër Sëriñ Jili Mbacké xam ngeen ne Cheikh Mourtada itam danañ fa yóbbu li nga xam ne mooy saabu yi waaye fii nag moom daaw dañ fee tëjee woon saabu yi mu nekkit bis bu am solo loo xam ne duñ ko fàtte ba ilaa yomi diini ndax xam ne Cheikh Abdou Khadir Jili bokk ci njabootuk soxna Safiyatu Fall got te daaray got ku ne jaar na fa ci daara yi ñi fa jaar ñëpp nag ak mbégte te duñ ko fàtte mukk ci diiru bañ fa nekk doom ji tedd ji tey jii dalal ñu tatagal ñu ci ni mu ko baaxoo defee at mu nekk ñi ngi ñaan suñu borom dolli ko wér dolli ko kattan dolli ko tawféex mbokk yi tey jii day fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram muy dëppoo bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim ci la tànnoon gisee ak boromam waaye le 6 août bi itam tey jii moo dëppoo bis bi Cheikh Ahmadoul Fadilou Mbacké wàccoon ab liggéey moom itam dellu ci boromam ndax saa buñ ko déggee rek ci bisub gane addunaam subhaanallazi asra bi abdihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ca la xel di dem waaye le 6 août saa buñ ci àggee xel yëpp dem ci dellu gi mu dellu woon ci sunu borom subhaanahu wa taala moom Cheikh Ahmadoul Fadilou waaye bisu tey bi itam fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadim ci la delluwaatal ci boromam kon mbokk yi bis bi dafa am solo ci ñun lool waaye rawatina weeru Muharram bi ndax day bis boo xam ne ak weer woo xam ne sëriñ bi da koo fonkoon muy Sëriñ Saliou Mbacké kon ñi ngi ñaanalaat sunu jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye suñu borom gën ko dolli wér dolli kattan sëriñ Mor Fall mi nga xam ne moo jiite mbooleem section yi féete Dakar ak li ko wër waaye di santaat bu baax nag ci mbooleem liggéey bi ji nga ko seqal dinaa ci ñëw ca mujj gi bu ñuy tëj bu ñu jeexalee incha allahu taala ndax fii la ñuy war a defee tëj fii la ñuy ñaane incha allahu taala nañ ko defoon di ñaanal ñëpp di seetaan ñi nga képp koo xam ne mi ngi seetaan Khelcom TV bi mu ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko nekk digg léegi rawatina Serigne Gallo ak équipe bi mu àndal yëpp ñoom Serigne Moustapha ak ñoom Serigne Khadim tubaarkàlla yàlla na yàlla defal leen jàmm doon leen sutura ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi mbokk yi daal lu mën a xew mooy kër Serigne Jili ngi nii Daaru Tansil da ngeen gis nag lu ngeen mës a gis mu am solo lool ci ab jataayam ndax ni mu mën a àndeek donga yi waxtu wu ne saa su ne waaye nag nañ leen fàttali ne ab murit soxlawul lenn ci sëriñam lu dul déggal ko ak bànnee xam saa bu ñu dajalee aw ñaq di ko yóbbu ci sunu sëriñ ñaar rek la ñuy boole salabul ixtiyaar yi ak tarkul ixtiraad yi bàyyee ko sunu bopp bàyyee ko boppam sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy indil addiya suñ ko xasee ba indi ko ne ko lii da dañ ko dajale sunu ñaq indi ko noppi nañ ca bu ko neexee na ko taal su ko neexee na ko mayee nu ko neex na ko def loolu boobaay mooy dëppoog li ñu gënal ndax loolu rek la ab taalibe bi di wéyee ku xamul nag dañ naan xamoo rek waaye ku xamul dañ laa war a xamal leeral la ab taalibe bi nii rek mooy aw doxinam mooy salabul ixtiyaar yi tarkul ixtiraad yi bàyyee sëriñ bi ak boppam bàyyee ko suñu bopp kon ñi ngi ñaan njabootu sëriñ Saliou yàgg fi lool tànd ko wér donc yëpp ci réew mi ak bitim réew suñu borom defal leen toofeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim kon ñuy ànd ak léegi ci tàggatoo bi incha allahu taala salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar tey feeñal sunu mbégte bu baax a baax nag ak sunu cant ci sëriñ bi day mel ni sunu mbégte ak sunu cant moom day dooleeku saa su ne saa su nekk day dooleeku waxtu wu ne tamit sunu xel day gën a dal ndax wóor nañu wóor yàlla ne fi ñu jublu fa la mbir ma ne li alxuraan ni nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp nit ku nite la lay jariñ da nga ko xam di nga ko yëg la lay lor da nga ko xam da nga ko yëg boroom xam-xam yi nga dañoo laaj ne lu tax nit ki
léegi-léeg day xam ne lii moo koy lor ba noppi mu dëgmal ko teekoo ba mu ne loolu dara waralu ko loolu bànneex rek moo doon loo xam ne nit ki mën naa am moom xel xam ne lii baaxut ba noppi mu dëgmal ko ba surux ca mu door a dellu ku ñu yar nag li ñuy njëkk dindi ci yow mooy def boo xam ne day tëru ci bànneex ak jëf joo xam ne day tëru ci bakkan comme loolu dañ na ci ñun nag mbooloo mu mel noonu bu ñuy nosi mbir njëlbeen gi dañuy bari wuute ngir bëgg mu jaar yoon waaye wuute yooyu li muy bari koo ci déglu te tey seet li mu lay wax da nga xam ne lam lay wax ak defar rek moo ciy nekk boo ko toppee loolu rek ciy mujj sant nañ sëriñ bu baax benn borom xam-xam dafa wax ni nit daal boo ko xoolee day mel ni benn xëykal la mooy aw xott la boo xam ne dëgg-dëgg li koy puus muy dox du moom waaye yàlla la ñun ñëpp ci yem koo gis muy dox rek fa mu dox jëm du moom waaye yàlla la waxe day naaxu ne ji day ni day mel ni nit ku nekk dañ koo teg ci benn monxatif benn croisement bi mooy ndijoor bi aw yiiw la càmmooñ bi musiba la ñu teg ñaar di ko waa mu womat mooy xel ak bànneex topp bànneex musiba la topp xel ngir liiroo ko niitoo ko ngir toppe ko ndigal loolu aw yiiw la sababu dugg gi tey day mooy liggéey bi nga xam ne daan nañ ko def ko ay ati at daawit DK 23 6 dafa am oto bu gaare ci buntu ba de te sëñ bi daa bëgg génn loolu de jar naa xool gaaw ñu toppale oto ba buntu kër ba daa am oto bu ci gaare gis na ko sababu dugg tey bii mooy li tax ñu daje mooy liggéey bii nga xam ne doon nañ ko liggéey at yi yëpp ren itam ñu jébbale ko ak cantante rek moo ci des ak yeewente ndax li ko waral mooy dëkk bi daa am nu mu tëddee te ñu ànd ak ay jigéen te ñi ci ëpp jëm fu sori te nag niñ doon ñaane ñëpp ñëw ci jàmm noonu la ñuy ñaane tamit ñëpp àgg ci jàmm ndax yi li fi nit dafa diis daanaka boo leen woowee wala ñu dagg si it te ñëw rek sa xel du dal li fi kenn ku nekk demut ba àgg ba woole ne la àgg naa ci jàmm liggéey bi nag ñoo ko liggéey ñun ak ñiñ bokkal ñëpp am na ñu nekk bitim réew am ñu nekk réew mi am ñu nekk feneen yàlla dimbal nañu ba liggéey nañ lépp jébbal nañ ko sëriñ bi comme ñun niñ daan def ci jamonoy sëriñ bi loolu rek la ñu wéyalee ndax sëriñ bi saabu yi biñ ko musee dajale yóbbu ko ca daara ji ñëw wax ko sëriñ bi da cee sant lool ni jëf day bëgg jëf ju mu mën a doon bala muy dem ci daara yi mu ñëw ba xool ko moom bu xoolee jëf dana xam war naa dem wala wërta dem waaye nag nee na comme ñu nag moom benn la moo taxoon mu digal ñu ne ñu mën nañuy dem joxe ko ba noppi door a ñëw leeral ko noonu ñu daan def nga xam dañ daan wër daara yëpp séddale ko daal di door a ñëwaat fii daje waxtaan biñ ko gisut tamit day noonu lañ continuer rek dañuy seet kilifa yi ku ne fa nga bëgg ñu yóbbul la ko ku bëgg ñu yóbbul la ci daara yi ñu yóbbul la fa ku bëgg tamit fa nga nekk ñu yóbbul la fa yàlla dogal na biñ ñëwee dem nañ ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke wax ji mu wax moom nee na jërta guddal ndax ñun ñii ku ñu gis jërta laaj ni ñun ci kër gii lañ bokk lu am solo la mandarga ndax mandarga ëllëg ci la yàllay toppi nit ba dugal ko àjjana ci la ñuy toppi nit tamit ba dugal ko sawara si meehum fii wujuuhihim min asari sujud saalika masalahum fii tawret wa masalahum fii leen jiil loolu mooy mandargam jullit boo xoolee kanam gi rek di nga xam ni kii ci xeetu yonente bi alayhi salaatu salaam la bokk ñu tàbbal ko àjjana yuxraful mujrimuuna bi siimaahum fa yuxasu bi nawaasi wal aqdaam bu dee ab yëfar tamit boo gisee kanam gi rek ak ñëkkaay gi di nga xam ne ci njabootu seytaan la ñu tënk ko yóbbu ci sawar yàlla nañu ci yàlla musal moo tax sëriñ Tuubaa ne wàccul lazi yuhibbu ne yabyaddu yawma wujuuhi suhadaa tabyaddu ku ma bëgg ëllëg boo dekkee saxaar kanam day leer naññ leer googu ngay niitoo jéggi aras comme melax nga ñëw dugg àjjana ja dàq alxuraan da koo tënk ci benn laay ne yawma tabyaddu wujuuhun wa taswadu wujuuhun fa ammal lasiina swadat wujuuhuhum akafartum ba'da iimaanikum fa zuuqul azaab bimaa kuntum takfuruun loolu ñun bokkuñ ci waaye nag wa ammal lasiina abyadat wujuuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiihaa xaalidoon loolu tax sëñ Tuubaa ne wàccul lasi yuhibbu ne yabyaddu yawma wujuuhi suhadaa tabyaddu te yéen ñii ci ngeen bokk moo tax sëriñ bi leeral na ni ñun ñii ku ñu gis rek xam ni ci lañ bokk wax ji dafa xóot te dafa jan te leen li dafa jëm ci man moo tax mënumaa leeral côté bi nga xam ni moo jëm ci ñun waaye ci biir wax ji soññewaat na bu baax ni addiya joxe li nga moom la leeral solo si mu am dafa indi laaya boo xam ne dani ndax nee na buñ jàpp ni def lu baax mooy julli rek sëgg ak siggi déedéet daa indi laaya bu gudd boo xam ne laysal birru an tuwaloo wujuhakum xibalal masriqa wal maqrib ba ca mujjantalu laaya ba xam nga ko xool condition yi laaya bi daje mbir yu baree la boole julli nag da caa bokk lam ca mujje mooy ñi melokaan yooyu ñooy julli dëgg
laay boobu la ñu dénk. ñaareel bi tamit dafa indi benn bayit boo xam ne sëñ bi moo ko wax muy xam-xam ak jëfe xam-xam ñaar ndax nit loo xamut doo ko bëgg te loo xam te jëfoo ko doo ko jot ñaar yooyu la ñu mënta ñàkk ñun kon nañ ci gën a xóotal suñu mbir mooy xam dëgg-dëgg ak jëfe ñaar yooyu bu ñu ko boolee rek dana tax ñu gën a bëgg sëñ bi dana tax itam seetaan bañ ñu cee boole waaye fàggu mooñ ciy boole. leeral na tamit daayira bu ne li ciy faral ni ko seytaane faral di yàqee mooy dalay woon ne la ki jiite daayira bi de mi ngi ciy am ay njariñ wala boog mi ngi ciy am ay daraja wala mi ngi ciy am ay nangam te nee na sallaaw ñun ñi boo xoolee juddoondoowuñ amaana sax xame gi dëgërut lool nee na kon kenn mënta yàqal boppam waaye seytaane koy wane rek ni mel ni kii day am intérêt ci daayira bi wala da cee am nangam wala da cee am nangam loolu lépp seytaane koy def waaye njiit daa mënta ñàkk lu baax li ne dañ koy nas am ku jiitu am ko ci topp am keneen ku ci topp noonu la mbir yëpp yi demee kóolti gi mu am ci ñun nag moo tax ba daanaka amaluñu tànn ci ni ñuy def ndax xam ne ñun ci daara ji lañ nekkoon moo tax daanaka fuñ fekk see rek fuñ duggee rek moom fekk si nañu ci te ànd naa ñun ca loola daanaka nag loolu rek mooy solo wax ji jaar nañ tamit sëñ Basiiru boo xoolee li mu wax mook li sëñ Jiili wax ñoo yem leeroon naa ko daaw ndax moom lim gis mooy kenn la ci ñun koo xam ne ni ñuy dajalee di liggéey di jox sëñ Seex noonu la ko waree ndax nee na bu doon wér na te man ko day takkaayu ànd ak ñun di dajale dem jox ko waaye jàpp na ni ñun ñuy dajale di ko jox jàpp na ni loolu lu diis la ci moom ba ci 2 téeméer li ñuy dajale di ko jëlee suñ poos di ko jox sax lu diis la ci moom moo tax muy sàkku liggéey yii nañuy dem di ko jox sëñ bi te xam ne lañ koy defal moom lañ koy defal nee na ba mu gisatut sang ba sëñ Seex la gis moom la def kilifa moom la def lépp nañ koy ñaanal te buñ siyaarete ba noppi ñu jaar fa ñaanal ko biñ ñëwee sëñ Moussa tamit xam nga nit ku bëgg àdduna ni nga koy xamee mooy programme am lépp dana baax waaw góor waaye du baax duñ ma xas loolu rek lay programme te nag diina ñaari xaaj la sëñ Tuubaa dafa wax ni diina ñaari xaaj la benn mooy def yi ñu digle yëpp ñaareel mooy bàyyi yi ñu tere waaye gis nga def li ñuy digle li muy jafe-jafe bàyyi yi ñuy tere ko gën a jafe nit bala ngaa xam ni yilif nga ko da nga naan ko bàyyil lii waaye waaw góor ci li nga ne kooka def mu war waaye bu ñu la nee bàyyil xoolal te sëñ Saliou nag dafa am méthode bi mu daan demee boo xam ne man de gis naa ko sëñ Moussa ñun daara ji bañ fa nekkee daara ji 3 téeméeri nit dinañ fa nekk kenn ni tey def dara sëñ bi woo ñëpp yàq ñëpp xeme bu boobaa ki def xam na ki defut xamut waaye kenn nit mooy def benn jafe-jafe junniy nit 2 téeméeri nit toog mu taxaw ni dégg naa nangam ak nangam wax a wax waaye ka def xam na ka defut ña defut dañuy moytu loolu dal leen dañuy bëgg rek sëñ bi saa buñ jógee jëm ci moom nañ jiital pas-pas li ñuy joxe nañu lew teñ bañ ciy wut dara loolu moom boo koy def doo perte bu mu waaye gis nga lépp lu waaye di diir te jublu ci leneen loolu du diis waxoon naa leen laata ñuy dem ni sëriñ si ñuy seeti buñ ñu lakkaloo nañ lakk buñ ñu ne téye leen nañ téye buñ ñu joxloo dara nañ jox ndax yaakaar naa ni nit warta joxe lu mu bëggut lu nit warta joxe lu mu bëggut te comme li ngay joxe lu mu bëgg la nga gis ka nga gën a bëgg jox ko na nga ko jox te lu mu la digal ngeen def ko nit du gaaw a jaaxle du gaaw a gëlëm waaye sëriñ si moom naka jekk dañ la ni lii def ko lii bu ko def lii nangam man de fi sëriñ bi jaar ak man sëñ Saliou yaakaar naa du ma leen ko nettali yéen ñëpp xam nga ku ma gis day jàpp ni musuma am fot waaye fu ne jaar na fa ak man foo yaakaar ci àddina jaar na fa ak man loo xam ne boo ko doon wax côté boobu dañ naan nii du nangam ak nangam nit da nga koy gaaral sa bopp won ko sa bopp buñ la lii baax la waaw góor nga jàpp ko def ko laxaas dem buñ la lii baaxu teg ko suuf nga bàyyi ko teg suuf te seeti leneen noonu képp la jëf yu baax yu baree bare la yoo xam ne kenn xamul fu mu yem sëñ Jili mi gis ngeen bi ñëwee tamit li mu wax jenn wax la rek gis ngeen waxam ji yéeme jeeg jataay beeg sëñ Abib mii ni mu doone kilifa mu woo ko yooyu yëpp baax na waaye buñ def rek ngir xam nga sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalik ni maanaam sant ngir ndool leen da koo boole ci bàkkaar yi xam nga alxuraan moo ni la in sakartum la azidannakum moo ni bu ngeen santee ma dolli leen waaye daa bañ nag nga jublu ko ci tey boo santee ni naa def liy sant ëllëg dollee ko da nga naan yàlla kat saay moo waxoon ko sant nga dolli def naa téeméer te tey awuma 400 francs loolu dañ koy bañ dañu sant nga dolli mooy defal la nga war a def rek te xaar ci yàlla fokk dana la dolli waaye waxuñu la nag ne na nga togg sa lekk nangam boo ëllëg boo yokkut rek pertement nga loolu bokkut ak li tax a jóg dama ni ñun ñii liggéey bii ñoo ko bokk te ba àdduna yi tukki ci la ñuy nekk xam ngeen ni ñun ñëpp xamante nañ man de dogoon yéen ñii kenn ko ne ni nga xamee ci man rek noonu laa xamee ci yow damaa dogo woon ni mbooloo mii du ma ci ñaan nit ñëw di la leb wala ñëw di la koromp ci yenn yi te bu ma la tanee naa la dimbali te amul benn buntu boo xam ne naa ko jaar ci yow ndax loolu dañ ko itteewut ñun liñ bëgg ci sëriñ bi dafa ëpp fop li nit ñi man li ma bëgg ñëpp buñ dajaloon seen yëf ni ma téyel lii te bàyyee wuti man ma ba ndax xam naa ni bu ma jéemee am amaana li mbooloo mépp am danañ am lu ko ëpp waaye yàlla xam na ne mbooloo mu nangoo ngi nii mbooloo mu baax a ngi nii mbooloo mu dëggoo ngi nii nangu na ñëw liggéey ndax sëñ maam Seex Mor Fall xam na bi ñuy tàmbali
dañoo waxoon daara ju ne lan lay joxe man fanweeri junni laa leen waxoon ñu seet ne jëwriñ nañ ko def fanweeri junni juróom benn fukki junni muy 300000 daara yi de amul jenn daara joo xam ne def na 300000 waaye ñëpp ko ëppal ñeneen ñi dañoo ubbi numéro nit ñi nga xam ne ci lañ te xamuñu ni ñu ciy jariñoo ku ci dugal 200 ñu defal la ku ci dugal nangam ñu defal la ci noonu lañ def ñu nekk bitim réew tamit ñenn ñu nekk takk lañ am dajale ko loolu lañ jënd séddale ko njaboot gépp liggéey bii jeex yii ñëwaat ci kanam ko ëpp doole fopp Xelcom gaa ngi ñëw te liggéey bu rëy mooñ ci war te xamuñu nag sëñ bi fan la jëm ak ñun te waruñoo digal ñu naan nañ wuti pexe wala nañ seete dañoo war a jekk waaj ba jekk ba bu ñu nee nañ defi nangam ñu waaj ngir def nangam ndax lu mu ñu digal mën nañ ko te lu ñu yéene ci moom danañu may kàttan ñu ko defee ñu ñaan nag jëf ji ak coono yeeg yëpp yàlla na doon loo xam ne day sabab bunt yu ubbeeku doon luy sabab ak wér doon loo xamante ne si day sabab ak njéggal ci ñi faatu waxoon naa ko sëñ Mor Ndiaye mii nii dafa bokk ci li gën a rëy ndax sëñ Moustapha nag li may wax dafa wax na lu jar a bàyyi xel nee na seen kuréel bii nag njàngum xasida bi dama cee ñor lool saa bu ngeen mënee am déelal ma ko defal waxoon naa leen bu yàgg ni jëf yi loo gis am na lu muy bañ ba mu des njàngum xasida moom ak baax kese la te nag ma bëggoon ñu koy njàng mu jaar yoon ñu ngi ciy dox ay doxin yoo xam ni bëgg naa ñu defee ko noo xam ni nii ñuy bàyyi lay bandi sëñ Moustapha yi bandi sëñ Massamba yi ñu koy jàng ñu ciy roy ñu bàyyi fi loo xam ne ba dinay tukki danañ xam ne sëñ Saliou kat lam jële woon ca mag ña def na ko ci xale yi defeen woo xam ne kenn du ko nattamle te mën naa am démb bi ñuy jàng bi ñuy wax rajo bi micro bi maas rek dama rus ci loolu ñun fi ñu toll dañoo waroon a dépassé di dem fenn di abbi matériel wala di luye wala nangam lépp lu nit di am dañ ko war a am mooy matériel bu sell boo xam ne bu ñu bëggee jàng xasida mën ko cee jàng wutal ko barab bu sell boo xam ne dana yelloog loola lijjanti tamit ba jàngkat yëpp xeetoo ci njàng ñu koy déglu te di leen neexal waaye bu ñuy jàng ñuy wax wala bu ñuy jàng ñuy leen loolu day dadul encouragé kuy jàng te lu loo mën a jàng xam nga biñu nee nodd moo jàng ñoo yam rek nodd dañ ni ki koy def na doon saytan na doon ku neex baat na doon ku xam araf yi te bu ñuy nodd yoon araam mayut kenn ngay wax xasida yi tamit noonu la war demee koy jàng daa war a neex baat doon ku mën a tudd araf yi buñ koy jàng tamit ñëpp yi déglu waaye tey bu nit di jàng mu metti yow nga jigee koy wax di nga ko indil ñaar di nga ko gëlëmloo di nga ko jaxase te mook sikkar yam te sikkar sëriñ bi dafa dane kii sikkar daa am comportement yu mu war a comportement ndax jullit yi gëm ci jinne yi ak malaaka yëpp dañ fay teew soxna yi sant nañ bu baax góor yàlla yi sant nañ bu baax santaan nañ bu baax a baax man de keroog biñ jógee ndookaa neweti ngéejaan ca baraage sëñ bi ni nañ fa neweti jógee ndookaa ngéejaan metti lool ñu bay bay bëgg a déqi njéeréer yi ñëw ñu bëgg a profité pour déqi sëñ bi yabal ñu ne nañ dajale nañ dem Xelcom dajale ji maanaam loolu ni mettee woon ci man ndax bay ab tool ba mu tullu fi ñun la demal nga dajale ji fële door a àggale bu doon xel rek la ñuy topp bañ kon danañ bañ waaye sëñ Cheikh Saliou ne woon na ni kuñ yar ci kumpa da ngay mën a yanu koo xam ne yar na lu ne def nañ ñu ko kumpa gu ne loo yaakaar sëñ bi jaar nañ ci léegi nag fi ñu lay jaarale boo mënta muñ mënoo yanu yow yar bi lu muy jariñ ci yow nit du gaaw a jaaxle sëñ Moussa ñii de jar nañoo sant jar nañoo gërëm sëñ Mat Jaañ sant nañ bu baax ci sédd léegi ak doxin wi man de dama ne woon jotaay liggéey yii ñi ma ci xam teñ jàmbaare du ma ci tudd kenn ndax ñi nga am nga leen seet ñi nga amut nooy def bu dugal leen ci biir moo ma ñor waaye fi mu toll ñi ma ber ci kenn naan kii jàmbaar la kii nangam du ma ko def ku ne la nga def taxuma nga def ko maam Cheikh lu ne daj na ko ci waaye du tax ma ne ko waaw góor dama naa ko acca rek bul bàyyi ndax yoonu murit amut deltu ginnaaw takkal dem bu ko defee bu ñu demee ba añ rek yéen jigéen ñi ñaanal leen liggéey bi daa des dañoo war a jàll kër sëñ Mourtala war nañoo jàll njàpp ndal war nañoo jàll tamit ci yenn kilifa yi bu ko defee got muy kër sëñ bi nee na wàllam na jàll bu dee kër maam Faati tamit soxna maam Faati jigéen ñi ngi fi nañ ko jàllale ñu fexe ba leen lu ne fa mu daan àgg mu àgg fa ñu ñaanaat xéewali yokk sëñ Saliou nit daan na ko siyaare jeexal tàkk te booba oto bareegul waaye danaan la toogal rek saa boo tàggoo mën la toogal ndax li mu bëgg mooy oto bu la yóbbaale te xaalisu sëñ Tuubaa bi du la ko jox boo toogee ba mu yàgg ba am oto nag mën la bismillah duggal ci oto bi dem waaye booy dem say bunti ubbeeku moo tax ñun àgguñu boobu da ngay ñëw siyaare jeexal tàkk war a dellu mën la toogal nga toog mën la toogal ba gis oto bu libre mën la bismillah dugg ci dem te booy dem say mbir di ubbeeku léegi nag lépp a ngi fi foo bëgg a dem foo bëgg a dem gaañi buñ ragal sëñ Moussa jar nañoo sant de jar nañoo fàttali tamit ñaari junni laay bëri bi may ñëw 100 francs laa dese damaa ñëw ba Touba ci jumaa ji ma wàcc ngir bañ guddee kër sëñ Moustapha Saliou une heure du ma fekk du ma yor paas mais walaay asim bi ma déggee ci oto bi soxna soo xam ne ñoo bokkoon Xelcom moo ma paasale te maa ngi yor sama ñaar fukki yi gis naa soxna soo xam tamit ñoo jógee bi mu duggee ñuy laaj
maanaam sëñ Alaaji xam nga bi ñuy dem Xelkom daaw dañoo waxoon sëñ bi ni ko am nañu yéene yi bu ñuy ñëwaat ñooy toggal suñu bopp bi ñuy bëgg a dem ñu xayma ni mbooloo mépp li ñu war a togg fukki mbana dana ko man fukki mbana yoo xam ne benn mën a 100 kilos lay def 20 lay def 20 ba muy 10 ñaata la 200 kilos loolu lañ xayma woon ñu ne nañ wut nag bu baax woo xam ne dana mat ay téeméeri junne ak ñaar fukk yëm ci ak ñeent fukk ñu togg waaye sëñ bi ne am na suñ rakk yu fay ñëw ak ñeneen ñoo xam ne laaj nañoo toppatoo ñu xayma waat lu toll noonu yokk ko ci bu fekkoon waajtaay amut duñ ko man waaye gis nga ne mu jàppandee ñu xalaat ni comme jigéen ñi ngi fi waa Touba ñoom soxna Xadi Ndaw ñii ñi ngi fi ñoom soxna Xadi Gay ak ñi ñu àndal boole koog jigéen ñi nañ leen jox boole koog waa waañ wi ñu xool nu ñuy def ba lépp jàppandi moo waral loolu daa neex lool ndax mbir da ngay sakkanal sa bopp joxe ñaar fukk ñu gën a lee la téeméer sëñ bi de moom mu nga cay am tuyaaba waaye man de gënalu ma man da li ma gënal mooy naa sakkanalal sëriñ bi li mu yor ngir yokk sama bopp moo tax it def gi ngeen ko def sant nañ ci de te bu déwénee nañ ñaan yàlla man ko ba toggal daara yëpp nañ ko man ba toggal daara yëpp dañuy yokk rek salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi taxaw nag sunu jëwriñ ba tey sëriñ Maam Cheikh Samb di doomi soxna waaye mu jël doomi soxna yi teg fële doonu taalibe koo xam ne wax dëgg yàlla macha allah waaye lépp sëriñ Saliou ci rawatina section yi nga xam ne nii ñu bari moo leen doon coordonné ñu doon dajale xéewal yi kon dañ koy daal di jox kàddu gi ak wàllu transport beeg lépp moom lañ ko dénk te lépp di tegu ci yoon sëñ Maam Cheikh bismillah. asalaamaaleykum saxaafi yow maa ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax a baax mboolem nuyu mbooloo mépp rek waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye di ci teg Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké ak njabootu Serigne Saliou Mbacké gi yëpp di leen nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax waaye di ci teg mboolem ndonga tërbiye yëpp ak soppe yi jël ziyaar bi ak nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi ak Serigne Mor Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Ndakaaru buñ jëlee ziyaar boobu rek teg ko ci seen loxo tamit ñu matale ko ci mboolem ndonga tërbiye yëpp waaye tamit di sant ci jëwriñ yi ñu fi fekk si ku ci mel ni sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moom it moo nekk Touba ak sëñ Muk Jaañ ba ñu jàllalee suñu kàddu ci ñooñu rek day mel ne matale na ci mbooloo mépp waaye ñu santaat sëriñ bi bu baax a baax ci bis bi ñu fekke woon daaw tey ñu fekke waat ko ñu koy defaat ci ëtt bu tedd bi tamit di njabootu kenn ci sëriñ bi muy sëriñ Jiili mu sëriñ Saliou moom it ñu ñaanal ko bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér dégg nañ kàddu yu sell yu màgg yi nga xam ne moom la jot li jaarale ko ci suñu jëwriñ sëriñ Abibou Diop mu matale lool kon loolu moom it ñu ngi ko ciy sant te di ko ñaanal bu baax a baax waaye di sant mbooloo mi ñëpp rek góor ak jigéen mag ak ndaw comme noonu nga ko xoon ci wàllu liggéey bi nga xam ne woon ci lañ nekkoon doon ko dajale sëriñ bi defal nañu ci lu kawe njortu ak buñ ko xoolee déwén daaw ak ren sëriñ bi defal na ci ak yokkute bu baax a baax a baax a baax ndax bu dee ci wàllu collecte bi nga xam ne ñoo doon coordonné lépp buñ xoolee ci li nga xam ne moom lañ coordonné ci mbooloo lépp mi ngi toll ci li jógee Dakar mi ngi toll ci 1519 gros 1519 gros maanaam moom lañ coordonné ci li nga xam ne moo jógee Ndakaaru ñëw Touba kon loolu xam na ne buñ ko xoolee ak lañ collecté woon daaw am na différence bu baax ndax 1519 goros yi bi ma ko xaymaa ci xaalis mi ngi toll ci 7 millions 595 mille kon loolu ku ne xam ne yokkute la woon ak bu ñu xoolee lañ amoon daaw mel na ne lu ëpp juróomi téeméeri goros sax yokku na ci fekk siwul li nekk Touba bu ñu xoolee li nekk Touba rek fekk nañ fi daanaka lu jege lu ñëwaat ci ginnaaw bi jaar ci ñun jote dégg na ci 271 goros loolu tamit bu ñu ko xoolee ci xayma day nekk 1 million 350 mille kon loolu bu ñu ko xoolee rek dafay mel ni nit ñi li ñu indi ci ay addiye rek daanaka ëpp na 8 millions yoo xam ne bokkut ak li nga xam ne jënd nañ ko ci saabu kon liggéey bi nag liggéey bu kawe la ci loolu nag jotewut ak li nga xam ne mooy xaalis bi nga xam ne moom lañu génne dem jënd ko ci saabu kon loolu liggéey bu matale la ci liggéey bi tamit sëriñ bi yokkaat ci ren mooy ay togg yu ñu ko doon toggal moom yeneen ay daayira yu fa ñëwoon comme ni ko suñu Abdou leerale ak yu mel noonu kon ku ne xam na ne liggéey bi moom yokkute am na bu baax a baax a baax ba kawee njort kon dañuy ñaan yokkute googu rek suñ bi defal ñu ci tawféex defal ñu ci ndimbal mboolem tamit ñi nga xam ne tamit ñoom lañ seqaloon ci wàllu transport bi ak yu mel noonu nga xam ne ñooñu war a indi war ñoo yóbbuwaat tamit ñooñu tamit ñu ngi leen beral ak cant ak ngërëm ndax ku ne xam ne ne liggéey bi dem ba léegi yéeg bee wàcc bi metti na waaye loolu lépp tamit dañuy xam ne rek kenn ku ci ne nga jàpp ne liggéeyal sëriñ bi moo la war rek nga dugal ci sa loxo comme jàpp ne ni ñuy jëfale sëriñ bi noonu nga war a jëfale sëriñ bi rek dañu ñaan daal ñi ñu ñëwee ak jàmm ba agsi ci jàmm ba joxe liggéey bi mu jeex ci jàmm ñu delloo ci jàmm ci lépp ñu daje ci ak tawfeex sëriñ bi bu déwénee lii ñu am muy asakay li ñu andi woon ren te sëriñ bi defal ñu ko ak nangu defal ñu ndimbal defal ñu tawfeex yéen ñi nga xam ne tey sëriñ Afia yéenay jot li kàddu yi yéen tamit
ñu ngi leen di beral ak cant di leen beral ak ñaan di leen beral ak ngërëm ndax bañ commencé ba léegi ndax mbir moom bu mënee yaatu ba kenn ku ne yëg ko man cee tàbbal sa ñaq rek yéen a tax waaye bu doon dañoo toog fañ toog rek xaj na kon du mën a yaatu ba agsi fi mu agsi waaye nag bu yaatoo ba nit ñi mën a jël seen alal di indi di ñu ko jox ñu ko ciy def ba liggéey bi kawee njort yéen la kon lépp rek ñu beral leen ak cant beral leen ak ñaan ca sëriñ bi ngeen xam ne moo tax ngeen koy def gis na ko yàlla na leen sëriñ bi fay dencal leen ko fu yàq yëgul ca lépp ñu dajee ci ak tawféex sëriñ bi ba déwén ak jàmm ñu ñëwaat ca lépp sëriñ bi defal ñu ak nangu ci saahir ak ci baatin jërë ngeen jëf jërëjëf ok jërë ngeen jëf ñu ngi taxaw ak jëwriñ soxna Mariama Ndour di jàmbaar lool nag ci liggéey bi soxna Mariama yaakaar naa ne du ñàkk loo gis lu mu sedd soxol du ñàkk nga soññewaat ngir ëllëg insha allahu taala ci doxalin ndax am na itam liggéey yu nekk suñu kanam muy Xelcom ji moom moo gën nekk suñu kanam te yaakaar naa danañ ci soxla soxna yi bu baax a baax ci liggéey bi ndax ci togg yeeg tool yeeg lépp dañ ci ay jàmbaar kon bisimilah ci soññe bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe maa ngi siyaaraat ñëpp tey jox kenn ku nekk wàccuwaayam di newaat alhamdulilahi rabbil alamina ñu doolee santaat yàlla bu baax a baax ba yàlla dogalee ñu tàmbalee liggéey ba jeexal ko ci jàmm ak salaam waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah di ziaraat bu baax bokk taalibe yi di jox kenn ku nekk wàccuwaayam di santaat yàlla bu wër nag di ne alhamdulilahi rabbil alamina ndax dañoo songoon liggéey muy liggéey saabu ndongoy Xelcom yi ñu tàmmaan daan yóbbu ci waxtu wii ren yàlla dogal ko ñu tàmbale ci bisimilahi rahmaani rahim di ci soññe di ci waxtaan di woote di dajale suñuy addiya ba jeexal ko tey yóbbul ko sang yu baax yi ñu yaakaar ci jeexitalu liggéey bi ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax tey ñaan yàlla na yàlla nangu te barkeel ko te fulandi ko ba bu ëllëgee bu ñuy ñëw ñu amaat doole poos bu yaatoo ba gën a mën a jëfaat ci sëñ bi ndax lépp lu ñu am rek sëñ bi la ku sukk jébbal sa bopp àdduna ak àllaaxira loo def ci sa bopp rek sëñ bi la neex waaye sunu lépp mooma kon dañuy santaat bu wër a wër di santaat mbokk soxna yi ñu àndal liggéey bi yëpp muy ñu nekk fii ci réew mi ñu nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp a jàpp ci liggéey bi ñu leen di santaat bu baax tey ñaan yal na yàlla dolli leen ba bu ëllëgee bu ñu ñëw mu gën a yaatu gën a tawféexe gën a murite ndax nii mu demee nii ren wax dëgg fa yàlla sant rek la ñu def wuy si nañ ñu ci woote bi wuy si nañu ci jaayante bi te ay jaayante yoo xamante ne lu ñu fekk dab la ci liggéey bi ñu jaayante ko ba kenn mënuñu ci dañu naan rek alhamdulilahi rabbil alamina mu mel ni liggéey saabe yi mat na ci sant ak tawféex bu ñu sëñ bi jagleel ñu santaat bu wër ñu jubluwaat nag màggal Tuubaa bu ñu ca génnee gàmmu jëm Xelcom muy toolu Serigne Saliou wi mu mel ni ñoo ko moom muy ñaar te doon benn muy Xelcom ak Daaru Salaam loolu it ñu ngi ci woo mboolem soxna bu nekk ci réew mi di dégg suñu kàddu ak mboolem ñu nekk ci diaspora bi tey dégg kàddu gi bàyyiwuñ kenn ndax liggéey bi ñoo ma ko ànd te mu doon lu ñu moom luñ ñu jox teg ko suñu loxo ñuy ànd ak ndongo yi nga xamante ne sëñ Saliou leen yara boppam ab jagle la nag bu ñu yàlla defal foofu ñu ciy béy suñu waar te ñaan yàlla na ànd bi yàggul lool yaakaar gii ñu am ci ñoom yaakaar bi di gën a feddaleku di gën a dolleeku ba saa suñu songee daan ko ndax loolu la ñu am ba ñu àndeek ñoom ba léegi ñu ngi ciy gis suñu bopp mboolem soxna boo waxal mu ne ba ñu àndeek ndongo yi ba tey macha allah alhamdulilah mu mel ni ko sëñ Saliou waxee woon te ñu fàttali ko léegi ndaw ñi mu laajoon def ci ñoom la mag ña yoroon kon mu ngi ci ñoom te ñu nit gis nañ ci suñu bopp bu baax a baax ndax yokku nañu ba kenn ku ci nekk di ko wax fa ñu nekkoon sëñ bi rek ñu fa mënoon a jële te moo ñu fa jële moo ñu booleeg njabootam gi ñu war cee góorgóorlu ba lépp lu ñu yaakaar ci sëñ bi bu fi sëñ bi nekkoon dañ koy def ñu mottali ko ci ndongo yi mu yaral boppam te xam ne loolu faat na ñii tey amatul kenn kuy toog ne sëñ Saliou ma yar à part ñoom luñ ci góorgóorlu rek dañ am lu ëpp lu ñu yaakaaroon kon yal nañu ko yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir dolli ñoo dimbali ba lépp luñ ci song rek génn ci alhamdulilahi rabbil alamina ci lu kawe njort ñi ngi balu àq ñëpp nag di baal àq ñëpp di woo ñëpp tamit ñu waajalaat Xelcom bi ndax Xelcom googu mooy dëgg liggéey bi yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu amaat ci ndam lu yaatu ba toogaat santaat Serigne Saliou ndax sant rek la ñuy def dañuy sant ba faw jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey jii ñu ngi ànd ak ñenn ci soxna yi kii ñu taxawal nag mooy soxna Khady Ndaw mi nga xam ne soxna Khady moom Serigne Salih moo ko yar mu feggoog soxna Khady Gaye mi itam ñu bokk genn keppaar gu ñu yaroo bokk itam liggéey bi ci ànd bépp nag rawatina li nga xam ne moom lañu ko dénk muy jiite mboolem soxna yi ci biir kër sëriñ bi loolu nag gis nañ ci itam tawféex ju rëy kon du ñàkk nañ ko defoon daaw rek am na kàddu yoo xam ne danañ ko gën a soññee
waaye nag buñ soññee sant ñi ba noppi itam gën a waajalaat Xelcom ji nga xam ne moom lañ dëgmal di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ñu ci ay ndam ndax màggal gi nekk suñu kanam ak gàmm gi buñ ko rombee nag ñëpp Xelcom la ñuy dëgmal insha allahu taala bismillah. asalaamaaleykum waa kër Sëriñ Saliou maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp àq di balu ñëpp àq di jox nag sama rakk ji mu yeggale kàddu gi. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu wér di sant sunu sang bi Sëriñ Saliou Mbacke di sant sunu sang yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mii fi nekkal Sëriñ Saliou sama borom may ko gudd fan gu ànd ko wér ba liggéey bii ñu ànd di liggéey ak moom ñu liggéey ko ci liggéey bu kawe njort ci barkeb Sëriñ Saliou di ko ñaanal njabootug Sëriñ Saliou gépp nag dali soxna waalo ba ci sëñ jiili mi ba ci sëñ Murtala sama borom defal leen gudd fan gu ànd ko wér ñu ànd ak ñoom liggéey bi di sant nag sunu way jur yi nga xam ne ñooñu tànnoon andi ñu ci keppaaru Sëriñ Saliou te amuñu ci benn réccu ndax lii yombut liggéeyal Sëriñ Touba yombut dafa jafe ñu ànd ceeg suñuy càmmi ñu jiital sëñ Abdou Ndiaye ci kanam mu doon jëwriñ ju ko mate lool macha allah ñu koy ñaanal moom it gudd fan gu ànd ko wér sama borom dëgëral ko ba liggéey bii ñu ànd ak moom mu am ci lu gën a kawe njortam ndax ñu ngi sant Sëriñ Saliou Mbacke bu wér di siyaare sëñ Afi Cabaan sëñ Moustapha Guèye sëñ Mut Diagne sunu mbokki taalibe yi nekkaloon ci daara ji ñu jiital ñu di siyaare soxna Safi Ñang soxna Ami Diop soxna Bintu Silla ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi soxna Ami Diop soxna Jenn porte-parole ko Sëriñ Saliou ñu ngi siyaare ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp a bëggoon a teew waaye yittee jamono yi rek moo leen tënk sa teewaaleel nañ leen ñun ñii ñoo leen teewaaleel ñu ngi sant gërëm te fas yéene ànd ak yéen liggéeyal Sëriñ Touba rek ca kaw ca kanam yàlla nañu sa borom dëgëral may ñu gudd fan ko ànd ko wér mucc ak jariñu lépp luñ fi indi ren daal bu déwénee yàlla nañ fi indi lu ko dugal ci baax bu yàlla ak yonente ba ak Sëriñ Saliou Mbacke yàlla nañu yàlla defal ndimbalam ak taw feexa barkeb Cheikh Saliou gudd fan gu ànd ko wér poos yi bari xéewal lool barkeb Cheikh Saliou Mbacke am na ko yàlla nañu ko defal ñëpp barke borom Touba salaamaaleykum wa rahmatullah bismillah auzu billahi mina sheytaani rajim man la soxna Booli Mbodj maa ngi bàyyeekoo Dakar tey ñëw teewe ci bisu liggéeyal Sëriñ Saliou maa ngi ciy doog a tàbbi tey te maa ngi ñaan sunu borom ma koy fekkee ay at yu baree bari am naa ci taw féex lool sant naa ci lool ndax man dama fayte ci yoonu Sëriñ Saliou dama cee fayte lool maa ngi doog a ñëw tey ci liggéey bi te ñaanatuma ko yàlla bañ koo uute li ma ci gis bég naa ci lool liggéey la te taw féex la maa ngi ciy woo nag ñëpp képp ku ci bëgg liggéey na nga ñëw ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Saliou sant nañ ci bu baax rëccuma li ma fi ñëwee rëccuma ko ndax taw féex la jërë ngeen jëf waaw maa ngi soññe ñi ngi jëm ci liggéey bu rëy muy Xelcom ñi ngi ciy woo ñëpp na ci ñëpp ñëw ndax liggéey bi taw féex la te yokku la maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim yàlla na poos yi mate yàlla na wér gi mate yàlla na nu gudd fan yàlla nañ ko teewe ay at yu bare barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf mbokk yi nag gannaaw kër Cheikh Abdoul Khadir Jili dañoo daal di nag wut si kër Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke moom Cheikh Sëriñ Saliou Mbacke mu tedd mi moom itam di ko ñaanal suñu borom goni dolli wéram ak kattanam bi ñu weer jànkati xasida yi niñ ko baaxoo defee fu ñu dem rek ñooy taxaw njàng xasida su ko defee sëriñ bi fàttali ko waat ku tedd ki moom Cheikh Ahmadou Mourtada daal di génn saafonteeg sunu jëwrin sëriñ Abdou Ndiaye bu baax a baax waaye nag déglu mbooloo mi bàyyi leen xel rafetlu lool itam liggéey bi ndax xam ngeen ne moom itam ku am yërmande ci dongo yi la waaye da leen di bàyyi xel lool ndax waajuram bu tedd wa kon moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a dolli wér dolli ko kattan dolli ko tawfeex mu saafonteeg mbokk yi xol yëpp sedd tubaarkàlla kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex te it ñu yàgg indi saabu yi ci kanamam mook ay magam ci barkeb Serigne Touba a Cheikhul Khadim kon mbokk yi loolu mooy liggéey bi nga xamante ni def nañ ko ci saabu yi ñeem yóbbatu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke ñu fekk si leen fi nga xamante ni kenn ku nekk fa nga nekk bu fekkente ni yóbbulu nga saabu yi fa nga ko bëgg yóbbu yóbbul la ko fa ñu daal di ko fay yóbbu kon mbokk yi lii nag mooy yóbbum saabu yi mu des nag liggéey bu rëy bi nga xam ne danañ ci dikk léegi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax di jiital li ñu baaxoo jiital muy ñaanal suñ sang bu tedd ba Sëriñ Saliou Mbacke
suñu borom dollil ñu koy ngërëm ak leer taas suñ ci barkeem te yàggal fi njaboot gi. siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp ci liggéey bu rëy bii nga xamee ne moo ñu fi dajale tey muy liggéey bu ñu baaxoo def tàmbali woon ko ci nekkuk Serigne Saliou di ko wëyal ci njaboot gi ba fii ñu toll defe naa ne baax na bu ñu tollee ci catal liggéey bi ñu santante ak mbokki taalibe yi gërëmante ak ñoom ci liggéey bu rëy bii nga xamee ne moom la ñu bokkoon sóobu ci di ci woote di ci yëgle ngir yéene ju ñu am ci liggéey bii nga xamee ne moom la ñu Serigne Saliou Mbacké bàyyil kon nag defe naa ne sëñ Gallo ñoo ngi santaat Serigne bi ci daje gi santaat Serigne bi ci jàpp ndalu liggéey bii nga xamee ne moom la ñu dimbalee ñuy ñaan ci baaxub Serigne bi ak ndimbalam ñu yàgg koo ànd daje ci ngërëmul Serigne bi ak ndimbalam day mel ni nag defe naa ne ci biir fi ñu jaar ci liggéey bi tàmbalee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jaar ci Serigne Bassirou jaar ci Serigne Djili ak njabootuk Serigne bi ñëpp ba ci sëñ Mourtada mi ñu war a dem mel na ni tey ni mu demee liggéey bi bu tollee fii dañuy bëgg comme ñaari fan la samedi bi ak dimanche bi bu ñu xewloo ba pare yiwi mbooloo mi ñu dem ñu àggale li des ci liggéey bi loolu rek moo des loolu nag li jiitu ci li ñu mënul ñàkk a def mooy santante ak mbokki taalibe yi nga xamee ne dañu leen a woo woon ci liggéey boo xamee ne xamuñu ci ñi leen di woo waaye xam nañ ne ki ñu leen di woo kenn muy Serigne Touba Serigne Touba moomu it leer na ñëpp ne liggéeyam bii Serigne Saliou la ko fi bàyyil ndax dafa am loo xamee ne njabootuk Serigne Touba kenn ku nekk da nga am ab cër booy liggéeyali Serigne Touba waaye Serigne Saliou nag moom la suñu boroom cërale liggéeyal Serigne Touba ci ndaw ñi. yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp ci daara ji lañu mënees naa wax sax ne fi la ñu juddoo ndax koo xamee ne bi ngay ñëw ci daara ji mënoo sol yére boo fa nekkee ba doon magum jëmm di mu kàllaf sëriñ bi bàyyi la nga delluwaat ci sa bopp jariñ sa bopp jariñ say mbokk kon defe naa li jiitu ci sa cant mooy li fi sëriñ bi bàyyi ci liggéey nga di ci nekk guddi ak bëccëg looloo waral lottu gu ñu lottu ci li ñu bëgg ci daara ji te mënuñu ko moo waral ñu bëgg mbokki taalibe yi ànd ak ñun liggéey bii ndax Serigne Saliou daana wax ne daara yii ci lay liggéeyale Serigne Touba donga yi Serigne Touba lañu njaboot gi njabootuk Serigne Touba lañu kon képp koo xamee ne yaa ngi ciy jëf na la leer ne yaa ngi jëf ci liggéeyub Serigne Touba moo waral liggéey bi ngeen gis nii mu demee gis ngeen ni mu demee ñaari fan a ngi nii ñi ngi ànd ñoo séqoon liggéey bi laata bis bi sax bi mu ñëwee démb dem nañu Xelkom jaar nañu njurul tey ñi ngi biir Touba des na fu ñu war a demaat ci biir daara yi lu mel ni njàpp ndal ak yeneen yi ci des loolu yépp nag li muy wane mooy jëfi Serigne Saliou ju rëy ju ma fi bàyyil mbokki taalibe bi yëpp njabootug Serigne Saliou Mbacké gii lii ñu nekk ñun ak ñoom ñoo ci bokkub àtte daara yi Serigne Saliou da ko fee bàyyi te néewul kenn yoral ma ko daara yi bi mu ko fi bàyyi néewul njaboot gi yoral leen ma ko daf ko fee bàyyi ngir ñi mu yaraloon boppam ñoo war a yor daara yi bàyyi ko fi it ngir mbokki jullit yi nga xamee ne seen jariñu ci Serigne Touba dañoo bëgg mu sax moo tax daara yi ne fi kon bàyyi gi mu ko fi bàyyi murit yëpp war nañoo xam ne liggéeyub Serigne Touba la ni ñuy wootee mbàccum Xelkom ñu di ci teew ñu di ko woote bis yi ñuy defal Serigne Touba ñu di ko woote liggéey bu ñuy defal Serigne Touba ndax yoonu murit dafa baaxoo woote tàmbalee ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha tàmbalee ko ci Serigne Fallou ba ci Serigne Abdoul Ahad ba ci Serigne Saliou Xelkom gii boo gisee Xelkom ni mu toll mbooleem ku fi mas di wooteel Serigne Touba ab liggéey bu ci murit yi yendoo duñ ci fanaan Xelkom rek la Serigne bi taxawal muy liggéey boo xamee ne murit bu ne di nga ci joxe saw ñaq ba sonn delluwaat wutiwaat renfort delsi liggéey boobu nag jógu fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak njabootuk Serigne Saliou kenn ku ci nekk yor nga daara yoo xamee ne ay junniy nit a ca ne te la ca nekk lépp yaa ko cay def lii ñuy woote mu mel ni liggéeyub daara yi mel ni saaboog nangam du dara du asakay dundinu donga yi ndax ñun ñëpp xam nañu ne daara yi Serigne Saliou yi mu fi bàyyi ñun ñi bokkoon ci daara yi gën a néew ci nit suñu ay daara daanañu taal 60 kilos par jour boo jëlee daara yi def 300 jëm 400 kon ñaata la ñuy jariñoo ci bis loolu ku ko saxal ci sa kër saxal courant saxal lépp ku la ca indil ab saabu defalu la ca dara lu da caa barkeelu kon li ñuy def nii du asakay li ñu bëgg a defal sëriñ bi ndax sëriñ bee ñu waxoon ci làmmiñam nañu bu ñu sañoon la fay dem lépp yéen a ko fay yóbbu kon saabu yi ab tàmbali la képp bëgg nañu baat boobu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi waxoon muy bu ma sañoon la fay dem yéen a ko fay yóbbu ñaan nañu yàlla ak sëriñ bi ba bu déwénee ñu yóbbu fa leneen lu bokkul ay saabu muy dund bi
muy yéene ji ñu am ci daara ji ñun ñëpp xam nañu ko ndax li ñu fay yóbbu tey muy ay saabu bari na yeneen daara yoo xam ne am nañu yeneen yitte yu ëpp ay saabu te doole yi mëtewu ko waaye nag yéene ji romb na ko yéene jooju nag nga xamee ne moom la ñu am ci liggéeyu sëriñ bi dañuy ñaan mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi ñëpp gannaaw bu ñu leen santee te ñaanal leen tawfeexal sëriñ bi ñu xam ne dañoo war a liggéeyal sëriñ Touba sëriñ Touba du ko ñuy tuddoo sëriñ Touba amul mbokk amul doom amul xarit amul lenn sëriñ Touba ku liggéeyal yàlla la yàlla gërëm ko ku ko liggéeyal mu fay la loo jege-jege sëriñ Touba boo ko liggéeyal doo fayeeku sëriñ Touba amut luy maye amut luy saraxe amut lu ñuy waxtaane liggéeyal ko képp la kon li ñuy woote liggéeyal sëriñ Touba képp lañ ci jublu am murit nag bu liggéeyalee sëriñ Touba la ko war mooy na rafetal yéeneem te def ak pas-pas jébbalub sëriñam nu mu ko def noonaa ko neex nu mu ko def moo gën ci moom loolu murit bu nekk da ko war a xam tànnal sëb sëriñ ab dogal ab murit du ko def tànnal sëb sëriñ ak bëgg ab murit du ko def ab murit dafay liggéey joxub sëriñam nu mu ko def mu neex ko kon ñun fii la ñu nekk liggéeyal sëriñ bi amuñu ci guddi amuñu ci bëccëg amuñu ci calcul ci lañ fas yéenee nekk duñu ci jóge kenn mënuñu cee soppi lu toll ni deewu we ndax xam nañu ne li ñu nekk ndigalal sëriñ bee kon nag ñi ngi ciy soññaat mbokki taalibe yi ñu xam ne liggéey bi weesu nañu ko déwén la ñu dégmal déwén jooju nag bëgg nañu ren ni mu demee nu ko raw ndax yàlla dimbale nañu ren ba bi ñu demee faggu ay xéwal def ko yeneen yu bokkul ak saabu yi ñaan nañu yàlla déwén mu demee neneen ak neneen ba ni ñu ko yéenee ñu am ko kon nag santaat nañu liggéey bi it ñi ñu ko àndal muy wax dëgg yàlla ñii nga xamee ne ñoo yëngu ci wàllu presse bi comme sëñ Gallo Univers Info ak waaye ñaari télévision yu sëriñ bi yoo xamee ne mënee su koo ñàkk tudd muy Lamp Fall TV ak Touba TV ndax li tax mooy jóg di def liggéey boo xamee ne ki ngay jëflanteel dafa xam ne nattoo ci sa njariñal bopp mu xam ne yéen a séq li ngeen di def mu def ca lam ca war a def loolu boo toogee di ko wax war nga leen a gërëm kon taxawaay bi ñi ngi ñaan ci baaxub sëriñ bi yàlla nañ ko yàgg ànd yàlla nañ ko dajeeg ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalam ñu ñaanal ñëpp tawféex joxaat ñëpp dig daje déwén ci waxtu wi waaye Xelcom jaa ngi ci suñu kanam xam nañu bu nawet bi noppee rek loola la ñuy dégmal kon ñun suñu liggéey amut xalaat amut toog amut dara yàq soobaat képp la comme na ko Cheikh Ibra doon defee Cheikh Ibra Fall nee na yoonu murit balance la balance nag doo ko tiim di wax ba mu wàcc waaye boo ci tegee poids lu mu tuuti tuuti mu daane ko kon ñoo ngi ñaanal ñëpp ñaan dajeeg tawféexal sëriñ beeg ndimbalam. waaw bu ñu dee xool liggéeyub saabu yi sëñ Gallo dafa doon liggéey boo xam ne ñun dañu faa nekkoon doon ay tut tànk bi ñu manee jariñ suñ bopp sëriñ bi digal ñu dem jariñu suñu bopp ak suñuy bokk ñu xam ne war nañoo jéem a dabu bëggug sëriñ bi ca lam fa ba xam nañ la dong nga gën a yittewoo ndax xam nga murit yi dañuy yóbbul sëriñ bi lu ne di fàtte lu am njariñ ci donga yi te duñ ko xam ndax tey mën ngaa gis murit boo xam ne day jëndal oto sëriñ bi boo xamee ne mën naa jar 100 millions sëñ bi gaare ko fam nekk ren ba déwén du ci dugg ndax fi mu toll ci suñ borom am na yenn xeetu jëfandikukaay yoo xam ne jombale nañu ko seen bopp donte ne sa yéene it duñ ko jariñoo waaye am lu tuuti loo xamee ne boo ko joxee directement mu dem ca fa muy def yëfam muy loo xamee ne murit bi da koy fàtte loolu laa taxoon ñu tànn saabu yi bi ñu ko tànnee at ma ñu ko njëkkee jënd jaaruñu ci sëñ bi directement dañu ko yóbbu Xelcom séddale ko noppi sëñ Moustapha Guèye mii ñu nekk këram tey wëlbatiku ñu ànd dem ci moom mu leeral ko liggéey bi ne ko dañoo demoon Xelcom yóbbu fa ay saabu sëñ bi jóg toog ne yéen di seenub liggéey ak samab liggéey benn la ne seenub liggéey bu ngeen ko liggéeyee man ngeen koo yóbbu ca daara ja ba noppi door ma ko yëgal ne yeneen liggéey yi ci des damay taamu muy dem jaar fi man balaa dem ca daara ja ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéene ko fay yóbbu ne ñoo ngi ñaan sëñ Tuubaa yokk mbooloo mi ak man gi loolu moo waral yi woote bu yaatu bii ñu koy woote ndax sëriñ bi moo ko tuddaloon boppam waaye bi ñu koy door ñun donga yu néew lañ yu mu yiwi yóbbu leen Dakar ñu ne fa ñu xam ne loolu war nañu koo def ñu def ko ngir ab sëriñ ab donga sëriñ bi dimbale ñu ci tawfeex jooju boo xoolee saabu yi at yi yëpp fa ñu ko tàmbale woon matutoon téeméeri goros daaw li ñu ci yóbbu woon ay junni la fii may wax ak yow ay junni yi lañ ci yóbbu ndax boo xoolee tey man nga ne li gën a néew li ñu jënd mat na 2000 goros
li ñu dajalewaat ci mbokki taalibe yi joxe ko ak jaayante yi nga xamee ne it dañ koo def gannaaw sas wi mooy sasu ne sa daara 300.000 lay joxe ba pare sasuwaat jaayante ay goros yoo jëndal sa bopp yéene ci sa njaboot ak sa mbokki taalibe looloo waral collecte bi rek boo xoolee li ñu ci dajale romb na 1500 boo ko boolee ak lii ñu jënd saabu yi romb na 3500 di wëy loolu nag bokkewul dara ak suñu war téefi daara ji il faut que ñu xam ne saabu tàmbali la ci suñu biirub liggéey mais du suñu objectif mooy li war sëriñ bi ci dongam yi te mu koy def ñu ànd ko ak moom ci côté yépp bu ñu fay dellu déwén ñaan nañu yàlla ak sëriñ bi mu kattanal nu ba nu mën a xool la yitte woo daara ja la yittey daara ja ñu man ko boole ak saabu yi loolu la ñu fas yéene ren jii daaw dañoo ñaanoon sëriñ bi ne ko ñaanal ñu bu ñuy delsi daara juñ la fekk togg xewal ya ren jii sëriñ bi dimbale nañu ba bi ñu delsee daara juñ ko fekk ñoo togg xewal yi kon li ñu bëggaat ren mooy déwén ñu toggaat xewal yi togg yeneeni daara yi ci des ba pare wëlbatiku yóbbu dundub daara ja loolu la ñuy ñaan sëriñ Touba te ñi ngi ci am yaakaar ndax wóor nañu ne fa suñu ko ci suñum xel dañ koo fas ci suñu xol te sëñ Touba lu waaye doxanteeg moom boo ci amul la nga bëgg ci yow la kon nag wóor nañu ne danañ ko am ndax suñu pas-pas ak suñu bëgg moom képp la jërëjëf sëñ Gallo Hallelujah.
خير كالبيان